alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin astahinuka rabbi wal istihanata ila bik wa ahmaduka wala zanahu ila alayk wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa maulana muhammad allazi jahaltahu rahmataka lil alamin wa jahaltahu miskal xitaami li zahiril mursalin wa ba'd mbokk yi ñu seetaan te dañuy seetaanee fii ci seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee ëttub l'islam dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak geneen gan di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen ci ziyaara di leen balu ak di leen baal ak di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi xam ngeen ni ñu ngi leen doon dig ci suñu bande annonce na leen bu ñu yàlla mayee fekkeek tal parce que nañ yéen ànd ak Cheikh Baye Niass mu doon jàngkat jàngalekat gëstukat mu doon xale bu ñu ràññee plateau bii ñu ko dalal tey miin na ko trop fas yéene seq ak moom waxtaan ci at tawassul wal wasila wan nidaau wa tabaruk bil anbiyaai wa saalihin tawassul mooy jokk istiqaasa mooy sàkku suqali nidaau mooy ñaan mooy woote tabaruk mooy barkeelu ci yonent yi ak nit ñu baax ñi loolu nag borom xam-xam yi majeure partie ci borom xam-xam yi dañ cee d'accord ne lu dagan lu jaadu la ba mu des benn école ci li gën a not ci lu ñu xam muy école wahhabi di loolu tax ñu bëggoon ci waxtaan ba xam lu ci mën a leeri Cheikh Baye yegg seen ci jotaay bi ñu ngi ko dalal jàmm di ko masawu ci coonoy déplacement bi di ko ñaanal yàlla fay ci làmminam ba li mu bëgg a leeral mu mën ko leeral waxtaan wi nag ñu ngi ko bëgg a tënk ci nii may tudd si bëgg nañ mu defal ñu ak leeral ci définition lan mooy tawasul lan mooy istiqaasa lan mooy nidaaw lan mooy tabaruk bil anbiyaahi wa saalihin ñaareel ba bëgg nañ it mu andil ñi waxuñu rek wax xaswa yan sànni déedéet dañu bëgg mu andil ñi dalilul mubin ci na tawasul lu dagan la istiqaasa lu dagan la tabaruk lu dagan la te loolu bu ñu ko andilee mu andil ñi ay tegtal ci waxi borom xam-xam yi ñetteel bi bëgg nañ mu andil ñi ak leeral ci subaat yi nga xam ne firqal wahaabi danañ koy andi ci ne tawasul dafa xaraam ba xam lañ teg ba tax ñu araama ko lu wér la walay déet bëgg nañ mu andil ñu dalilit ci tabaruk barkeelu ci xabru yi mag ñu baax ñooñu gannaaw bu ñu fi jógee ko lan mooy dalil boo xam ne mashru maanaam sharia dana ko andi mu doon dalil bu ñu mën a sukkandiku ci nga def tawasul ci bil hayyil haadir koo xam ne mi ngi fi ak tawasul ki koo xam ne bi xayri hayyil haadir koo xam ne dundul nekku fi yooyu yëpp am na ay wax bëgg nañu ak leeral ci ñiy dàq tawasul li ñuy waxtaanee dañoo sukkandiku ci aaya bii may tudd wala boog lenn ci la laa tad'u ma allahi maa laa yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka izan min az-zalimin wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raada li fadlihi yusibu bihi man yashaa'u min ibadihi wa huwa al-azizul rahim suratu Yunus lii lañ bëgg lu ñu ci temps bi may ñu waxtaan ci Cheikh Baye Cheikh Baye gannaaw bu ñu la nuyoo balu laax baal laax di la dalal ci plateau ëttub l'islam beneen yoon kon boo nuyoo bokk yi nga yóbbaale laaj bu njëkk bi nga defal ñu leeral tawasul istiqaasa nidaa tabaruk bil anbiyaa wa saalihin bismillah aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim إلهي سبق علمك بالمعلومات وجودها وأحاط اقتدارك بالكائنات فلم تتعدى حدودها ظهرت حتى غار عليك العارفون وبطنت حتى تحير فيك المحققون تعاليت عن لوس الإدراك كما تنزهت عن رجس الإشراك فقلوبنا إليك سائرة وأرواحنا في جمالك حائرة ساحبتنا بلطفك قبل الظهور إلى عالم الشهود وقومتنا بروح اسمك الودود في مراتب الوجود لك الحمد عدد ما كان وما يكون إنما أمرك إذا أردت شأنا تقول له كن فيكون يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. Al Imam maa ngi lay ziyaare bu baax bi tey. di nuyu waa kër gi nga xamante ne ñoom ñooy joxe opportunité toujours ñuy waxtaan ci diine te di leeralal nit ñi masala yi nga xamante ne diine ji soxla na ko waaye di jël nuyoo sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé di ko teg ci képp ku ñuy seetaan. ak mboolem kilifay réew mi di ñaan yàlla ci barke yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhu Tidiane barke Baye yaa rabbi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi defal ko ñi jiite réew mi ci wàllu diine ji defal ko ñi jiite réew mi ci wàllu àdduna
fitna yi bëri na bakkan yi rot bëri na musiba yi bëri na yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd amiin yàlla nañu yàlla musal muccal ñu ci barke yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu loolu weesoo waxtaan wi nga xamante ne moom mooy tomb tawassul sujet la ci benn ci sujet yi ëpp solo yi nga xamante ne nii mu ngi wuutale école l'islam yi ci jamono yi ñu toll waaye balaa ñuy ñëw ci définition man dafa am fenn fu ma bëggoon a commencer mooy li wundi wuute bi du ne boroom xam-xamu diine ji ñoo wuute benn école la comme ni nga ko waxee contre mboolem boroom xam-xamu lislaam yi ñu njëkk ak ñu mujj te li waral loolu nag mooy dafa am benn qaayida benn règle bu ñuy wax xaalif tu'raf wa fariq tasut wuuteel pour ñu xam la français yi di ko wax diviser pour mieux régner ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite école boobu wala ki nga xamante ne moo jiite école boobu muy ibnu taymiya dañ koo xamoon ci loolu lool saay bu ñëwee fekk lépp loo xamante ne boroom xam-xamu diine ji ñi ko jiitu woon di fàttali ne ibnu taymiya mu ngi dund ci 8e siècle l'islam kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam samp na l'islam ba mu am 8 siècle ibnu taymiya di doog a ñëw lépp loo xamante ne ñëw na fekk 8 siècle yi ko jiitu woon yépp nit ñi dëppoo ci moom dafay ñëw indi lu wuuteeg loolu pour ñu xam ko pour nit ñi commencé di ko joxoñ baaraam benn affaire bu ma jaaxal man ma bëggoon koo souligner te ñu bàyyi ci xel mooy bépp masala boo gis tey nit ñi di ci wuute ba am ñoo xamante ne ñi ngi ciy génnee nit ci diine naan pas-pasam dafa yàqu wala yéeféer la wala ku ko def bokkaale la bépp masala laa wax teggiwu ma benn insha allahu boo xoolee di nga gis ne ibnu taymiya moo sos masala boobu ak wuute boobu bépp masala boo xamante ne ci way mujj nit ñaa ngi ciy wuute ba ciy génnee seeni morom ci diine insha allahu boo xoolee di nga gis ne ibnu taymiya moo sos wuute boobu jël ko ci masala tawassul bi ñuy waxtaanee jël ko ci masalaay shaddu rihal muy tukki dem ziyaara ji yonentu bi jël ko ci masalaay gàmmu bidaa la wala sunna la ba am ñu ciy bokkaaleloo ay nit jël ko ci masalaay jàngal nit ci alxuraan bu génnee àdduna àddiyal ko yool bi jël ko ba xattaa ci masalaay cëkkal tubéy ba nga xamante ne am na ñoo xamante ne fi mu toll ni ku cëkkal tubéy jàpp nañ ne génn na ci diina ji bu yàgg te boo xoolee siècle yi ko weesu woon ni boroom xam-xam yi daan jëflante ak moom jëflante la bu ànd ak tolérance jëflante la bu ànd ak oyofte dañ koy teg comme masala fiqhiyya rek mu jàll ibnu taymiya moom mooy ñëw teengal ci ba yóbbu masala bi foo xam ne yeggut fa loolu benn la boo xamante ne dama koo joxe comme exemple waaye mënoon nañ cee joxe ay téeméeri exemple ci masala yi ibnu taymiya def lu mel noonu imaamu subki dafay wax ne te boroom xam-xam yu bari toxal nañ ko jëlee ci moom ci boppam bind na ko ci téeréem shifaa'u siqaam amul benn boroom xam-xam ci ñi jiitu woon ku mës a weddi tawassul wala istigaasa wala tashaffu ku jiitu ibnu taymiya imaamu subki moom moo saxal lii te ku wax subki xam na xiimaam ci xam-xam kon weddi tawassul sax bidaa la ci bidaa yi ñu sos ci diine ji buñ ñëwee tey bay waxtaan ndax tawassul dagan na wala daganul taxaw ne tawassul daganul loolu mooy bidaa bi gën a rëy ci bidaa ci yi ñuy wax ci masala boobu noonu duwut ne jëmmi kii tawassul moom la ñuy wax naan def na bidaa wala déet parce que yow ki la jàngal loolu dafa ñëw fekk loo xamante ne mbooleem xeet wi dëppoo woon nañ ci depuis bi alxuraan di wàcc moom mu ñëw indi bidaa am bu bees yow nga ñëw topp ko ci tey léegi nag ginnaaw bi mu ko indee boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo dund nag moom ànduñoo ak moom ci loolu mooy ñoom imaamu subki ak ñi jamono wante ak moom waaye ba xataa ay taalibeem sax ñu mel ni ñoom imaamu zahabi nga xam ne am nañu benn xurriya bi ci xam-xam tinkeeku nañ wuute nañoo moom ci masala yooyu noonu bi ñu ñëwee nag ba nga xamante ne anglais yi ak service secret anglais yi ñëw nañ formé benn royaume bu tudd royaume d'Arabie Saoudite ñu dem jëli fatwa ibnu taymiya yooyu dekkalaat ko ñu commencé di dundalaat masala yooyu noonu ba mu mel ni tey jii masala xilaafiya la te fekk yeggutoon foofu première bi définition wu tawassul boroom xam-xam yëpp ni ñu koy définir comme ci langue arabe mooy looy jokkalikoo ci lenn pour mu jokkaleel ak leneen maanaam tey jii bu ñuy wax pour nit ñi seetaan ñu yoon bi nga xamante ne moom la ñu jaaree mooy technique gu télévision ak satellite kon tawassul la wasiila la boo xamante ne moom mooy tax nit ñi toog fu ñu mën a toog di ñu seetaan ñaareel bi bu ñuy wax istiraasa mooy looy dimbalikoo ci dara pour mu dimbale la ci lenn loo soxla dimbale ma ci ndox mi parce que damaa mar kon ndox mi nga dimbalikoo ci sa mar gi pour mën a am jàmm ñam bi nga dimbalikoo ci sa xiif gi pour mën a am jàmm mooy istiraasa ci gàttal tashaffu mooy looy ñaan yàlla ràmm la ci dara loo xamante ne danga koo ragal wala loo xamante ne yaa ngi tiit mu dal la moo xam bu mag bi yàlla nañ ci yàlla musal muy safara moo xam itam yeneen yu ndaw yi ci ay musiba yeeg balaa yeeg yooyu noonu nga ñaan yàlla ci nangam
mu musal la ci nangam wala nga jaaree ci nangam làqoo ci nangam tey jii mu ngi taw nan la ñuy def pour mucc ci taw bi buñ tooy mooy ñu toog foo xamante ne dafa am luy dox suñu digganteeg taw bi kon miir bi wala dal bi dox suñu digganteeg taw bi moom la ñu muuroo moom mooy suñu chafia bi nga xamante ne moo ñu musal ba taw bi kiiwul ñu ci gàttal loolu mooy ñetti définition yi rek ci orf léegi nag boo ñëwee ci masalaay tawassul ci jëmmi boppam gis nga masala boo xamante ne alxuraan moo ko saxal sunna yonentu bi ci ñetti xaajam yi ñu gën a xam muy sunna qawliya lu yonentu bi wax wala lu mu def wala lu ñu wax wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ci ñett yëpp saxal ko jëfi boroom xam-xam yëpp saxal ko nga ñëw fekk benn waay bu judd ci 8e siècle muy Ibnu Taymiya ñëw weddi loolu te ñeneen ñi ko ci topp itam seen bànneexu bakkan tax ñu topp ko ci loolu te mu am yeneen masala yoo xam ne ci diine ji ñoo gën a rëy tawassul fuuf parce que dafay laal pas-pas directement masala yoo xamante ne amuñu ushrul mi'shari ci dalil yi nga xamante ne moom la tawassul am te tey ji jullit ñëpp gëm ko ma jox la ci benn exemple masalaay gëm ne yonentu yi ay maasum lañ ismatul anbiya amul benn xadis bu ko saxal amul genn wàllu dalil bu mel ni bi tawassul am te pourtant tey jii bokk na ci pas-pasu julli ñëpp ñi gëm ko man dama koo gëm julli ñëpp dañ koo gëm te pourtant amul benn xadis bu ko saxal xadis yi saxal tawassul ak jëf yi saxal tawassul ñoo gën a dëgër fuuf ñoo gën a leer explicitement muy ci wàllu xadis muy ci wàllu alquran que dalil yi nga xamante ne ñoom ñoo saxal ne yonentu yi ay maasum lañ loolu benn la ñaareel bi masalaay fiq boo xamante ne wuute am na ci muy masalaay tënk jabar ci ñeent dalil yi saxal tawassul moo gën a dëgër dalil yi saxal tënk jabar ci ñeent te pourtant tey jii ñëpp d'accord nañ ci li ëpp ci umma bi ci tënk jabar ci ñeent kon da nga yéemu léeg-léeg boo ñëwee fekk ñi nga xamante ne ay atbaaul hawa lañ toppkatu seen bànneexu bakkan lañ ñuy weddi loo xamante ne arrangé wut leen noonu la ñu def itam ci yeneen masala yi léegi yàlla bu waxee ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla te ngeen ut lu leen jokkale ak yàlla jaam bu nekk yàlla mënoon naa wax ak moom directement su ko bëggoon sans pour autant mu am intermédiaire u yonent jaam bu nekk yàlla mënoon naa yónni risaala ci moom sans pour autant mu am intermédiaire u malaayka kon ba xataa yónnentu yi yàlla yónni sax dafa am intermédiaire bu mu doxale seen diggante ñoom mooy malaayka yi par exemple Seydina Rasulullah malaayka Jibril la yàlla doxale diggante moom te pourtant yónnentu bi moo gën Seydina Jibril waaye malgré loolu yàlla doxale na ak moom digganteem pour mu koy indil lettre mu koy indil ndigalu yàlla ak ay tere kon ndekete jaam bi mënta dem ci yàlla directement bu ko yàlla soxla woon directement pour mu ñëw rek daf naa ko yegsil ci man directement ba pare lépp lu muy jëflante moom dafay jëflante moom sans intermédiaire loolu ci àdduna waaye ba bis penc itamit borom xam-xam xeet bi yëpp dëppoo ne amul benn jaam boo xamante ne directement dafay dem jàkkaarloo suñu borom lu dul mu jaar ci intermédiaire u yonentu yi joxe ngant ñu jaar ci intermédiaire u Seydina Rasulullah mi sang way njëkk a goy mujj moom mu dem dox diggante jaam yi ak seen borom muy hadisu shafaa bi ñëpp xam kon loolu bu fekkoon comme li ñuy wax ci àdduna la rek bu fekkee da ngay ñaanal yàlla bu fekkee bul jokkalikoo parce que amul kenn ku la mën a jëriñ loolu waxu caaxaan la jëfi yonentu bi wuute naag loolu sunnaay yàlla ci jaamam yi ak tëralini bi wuute naag loolu léegi nag mu des ñëw ci dalilu tawassul yi nga xamante ne borom xam-xam yi ñu ngi koy sukkandikoo ci di ñaan yàlla ci barkeem dafa am mais bëggoon na bala nga dugg ci dalilu tawassul yi mel na ni su ma la déggee feeñal nga ne maanaam ittifaq am na baynal ulama ba mu des benn fiq ñëpp d'accord nañ ci ne tawassul lu dagan la fiqa boobu bu ma la déggee fa mel ni yeneen masaale moo tax mais jàpp nañ na du pour diine bi ci des mooy wane nga ne léegi ñëpp d'accord nañ ne yonenti ay maxsoom la mais dalil yi ko saxal li saxal tawasul moo ko gën a dëgër fuuf isma anaa nag léegi kon li saxal tawasul gën a dëgër lee ñu ne fa yàlla banding la de taxaw di ko jéem a di ci itti am ay nit loolu benn la bi ci des mooy ci biir yi nga tudd nga tawasul tudd nga istiqaasa tudd nga shafaa mu bokk ci yi nga xam ne it dañ ko boole ci combat bi muy tabaruk ndax tabaruk kooku am na loo noo ko mën a deelaree ba ñu xam mooy tabaruk la moo la tabaruk moom moo gën a dëgër sax moom tamit parce que tabaruk moom mooy nga barkeelu ci dara ngir dara barkeelu ci dara ngir am dara te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko alxuraan ci boppam saxal na ko moo xam muy tabaruk boo xamante ne da ngay barkeelu ci moom ngir am wér-gu-yaram wala ngir am ak njub wala ngir am sax ak sell kese ci li nga kii yonentu yàlla yusufa baayam sayidna yaqub bi ay bëtam muuroo biñ ñëwee wax ko lan la wax izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yaati basira waatuni bi ahlikum ajmain bi ñu demee
falamma an jaa al bashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basira dañoo jël leen sama yére bii ngeen dem teg ko ci ay bëtam ngeen sànni ko ci ay bëtam bu ko mu tegee ci ay bëtam gumba silmaxa bi mu silmaxa woon dina dañ ay bëtam dellu si waat kon ndeke jëmmi yére boobu dafa am barke moo tax yàlla jaaree ci moom faj yonentu yàlla Yaaqub naka noonu itam moom nga koy gisee ci yeneen yonentu yu bëree bëri comme ni ko yàlla waxee ci an ya'tiyakumu taabutu fiihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-malaa'ika ñi nga xamante ne dañoo am benn valise boo xamante ne ni ay desitu ay yonentu ñoo ci nekkoon moo xam muy ay dàll ak yu mel noonu malaayika yi indil leen ko te ci barke loolu yàlla mayee leen ci li nga xamante ne moom lañ soxla woon waaye loolu amul xaajaatu li am ci suñu xeet wi ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne di nga dem ci saxiixul Buxaari fekk fa xadiisu Abu Musa al-Ashari boo xamante ne wax na ne bu Seydina Rasulullahi jàppaan ba desal sahaaba yi dañ daan xëccoo ndesiti jàppam bi ñii di ko naan ñii di raayoo ñii di barkeelu ci loolu waaye nga fekk ba léegi ci saxiixul Buxaari xadis boo xamante ne xadisu Marwan ibnu al-Hakam ak Miswar ibnu Maxrama yaakaar naa Seydina Rasulullahi xaaxtandiku tëfli sahaaba yi di njëkkante tëflitam bi pour di ko raayoo di ko barkeeloo ci sulhu Xudaybiya kon bu fekkoon ñoom gëmuñ ne am na lu am barke lu doomi aadama mën a barkeeloo du ñu def loolu loolu benn la ñaareel bi mooy xadisu al imaamu Daarimi ci sunanam sayyidatuna Aïcha sahaaba yi toog jamono Medina ñàkk taw sahaaba yi ñëw wax ko sayyidatuna Aïcha mu ne leen ubbi dal bi dox muuraay bi dox diggante rawdu yonent bi ak asamaan ba nga xamante ne dara du jàkkaarloog moom bañ ko defee rek taw bi wàcc kon ndekete jëmmi xabru yonent bi jàkkaarloo asamaan rek am na barke goo xamante ne asamaan dina ci rusee waa suuf ba tawal leen kon tabaruk moom tamit wax dëgg yàlla comme masala yee la rek yoo xamante ne boroom xam-xam yi dëppoon nañ ci alaama marit usuri wa taarix ibnu taymiya ñëw weddi ko ahmad ibnu hanbal mi nga xamante ne moom mooy imaamul xanaabila yi te ibnu taymiya bokk ci masalaam ci mazhabam ahmad ibnu hanbal am na benn boroom xam-xam boo xamante ne nii saay bu ko ahmad ibnu hanbal gisaan daf daan jël ay yéreem di ko fóot di ci barkeelu te laaj nañ ko moom ci boppam moom ahmad ibnu hanbal ci ay sualaat yi nga xamante ne doomam abdullah ibnu ahmad riwaaye na ko ci nit koo xamante ne dafay ñëw di laal minbaru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ngir barkeelu ci mu ne laa ba'sa bi zalik gisuma ci benn problème parce que jëlee nañ ci abdullahi ibnu omar hadis bi mu ngi ci musnad ahmad mu ngi ci yeneen téere mu ngi ci majmau zawaid abdullahi ibnu ahmad ñu ne abdullahi ibnu omar ibnu alxataab radiallahu anhuma gis nañ ko muy raay minbaru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di raay xar xanamam maanaam di mel ni koy raay di ci barkeelu te yaakaar na abdullahi ibnu omar nag moo ñu gën a xam sunna ñun ñëpp moo gën a xam ibnu taymiya sunna moo gën a xam ahmad ibnu hanbal sunna dund naag yonent bi kon bu defee loolu rawatina ñun waaye abdullah ibnu omar moom sax radiallahu anhuma bokkoon na ci ay doxalinam li nga xamante ne ñëpp xamee nañ ko mooy bu daan dem màkk fépp fu ko leeroon ne yonent bi mës naa wàcc fii ci ron garab toog fi wala teen bi nga xamante ne yonent bi daf daan wàcc foofu noonu def la même chose bi ko yonent bi defoon rien que pour barkeelu ak topp asaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay sunanam imam malik nga xamante ne wax nañ ne diir bi mu nekk Médina mësta war gawar ci biir Médine lu waral loolu mu ne parce que suufu Médine gi xormaal na ko xorma goo xamante ne jàpp ne war na faa am waruwaay ci kawam loolu barkeelu la ci suuf si ak gis xormaay suuf si ba tax doo def loolu ci gàttal nit ki dafa am lu la yàlla bindee may la ko waaye may keneen lu ëpp lim la may tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'din yonentu yi sax yàlla dafa gënante seen biir léegi képp ku yàlla am ngëneel gum may te mayul la ko yow mën ngaa jaar ci ba gëneel googu noonu barkeelu ci pour xencu xeetu mbaax googu noonu pour yàlla may la lu mel noonu moom itamit te loolu moo nekkoon doxalinu yonentu yi ak mbooleem wàllu yàlla yi. kon mel na ni buñ la déggee li nga wax ci tawasul ci ay sësluwaay ak loo xam ne ñi fi jiitu woon démb ak tey dañ koy def te am ay firnde yu biir ba tabaruk bi moom nga wax ci moom boo jëlee ku mel ne Abdullah ibnu Omar jàpp naa ne neexut a jam wala boo ko koy jam da nga koy def ci sa xawaa nafs nit nag su fekkee xolam dafa feebar mu xam ràgg-ràgg dana gis lu baax jam ko waaye Abdullah ibnu Omar jàpp naa neexut a jam kon su fekkee moom daf daa def tabaruk ci luñ mel nga tuddal ñu imam Malik tuddal ñu imam Ahmad ibnu Anbal borom masab bi nga xam ne nit ñi dañ doon tabaruk ci moom kon mel ne loolu am léegi soo bëggee indil nag li nga wax nii yëpp lan mooy wéeruwaay ci ak wéram ci ay tegtal première wéeruwaay bi mooy jëf ji nga xamante ne ñoo jëf nañ ko ñaareelu wéeruwaay bi mooy saxal gi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam saxal seen jëf gi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp saxaaba yi jël ndesitu jàpp gi di ko naan mu gis ko te aayewul leen ko
te dañuy wax ne sunna mooy loo xam ne yonent bi def na ko wala mu wax ko wala ñu def ko wala ñu wax ko ci kanam mu gis ko noppi ci te terewu ko kon bu fekkoon am na lenn lu ci bon ci loolu ba ko sahaaba yi jëfee daf leen koy tere nee leen bu leen ko defati kon sunna sax na foofu ñaareel bi sax ma dolli ci beneen dalil sahaaba bu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de soxnaam si dafa am xet mooy xetu kii yooyu nga xamante ne lu mu laal parfum du tee dafa am beneen xet buy dégagé wu ci moom yonent bi ne ko demal nga indil ma malaan gi ngeen di muuroo mu dem indi malaan gi yonent bi jël malaan gi dugal ko ci poxotaanam bi ñu ko lemee dugal ko ci poxotaanam génnee ko ne ko demal ngeen muuru ci bi ñu demee di muuru ci malaan googu noonu ñu ne gàdd gañ nekkoon amul kër gu fa gën a xeeñ xetu parfum ak xet gu neex ka kër googu noonu ñaareel bi xadiisu Anas ibnu Malik bi nga xamante ne nii wax na ne am na benn teen goo xamante ne bu nekkoon seen kër ndox mi dafa naqadi woon Seydina Rasulullah bi mu ñëwee benn jour tànk ci bi mu sexee gis ndox mi naqadi mu brosse di ko waat ndox mi ci biir teen gi amul teen gu ko gën a neex ci Medina yëpp ba ñëpp dañ fa daan dem di tànk loolu kon bu nekkul barke lan la ñetteel bi itam xadiisu Ummu Aymana bi wax ne sahaaba yi dañ daan jël ñaq yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wala bu tëddee ci basan ba jóg dañuy ñëw jël fa ñaqam bi taq ñu di ko booleeg seen parfum yi pour seen gëtt yi gën a neex loolu bu nekkul barke lan la léegi Seydina Rasulullah bu gisee loolu yëpp ba pare noppi ci xadis sax boo xamante ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ajee dagg karawam gi sahaaba yi seddoo ko ci seen biir ñii di koy denc ñi te kawar moom duñ ko lekk waaw te kawar duñ ko lekk waaye am na sax ñoo xamante ne ci seen xër dañoo jël kawar gi def ko ci ndox naan ko xadiisu Buxaari ak Muslim ak Musnad Ahmad yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am benn récipient bu mu tegoon ci biir néeg bi bés mu eewu laaj soxna si ne ko ana li ma daan teg fii fekk dafa am ndox bu fa daan tege bëgguma kii xadis bi directement maanaam tuur ndox pour guddi ak jàpp ak yooyu mu ne ko naan naa ko mu ne ko tàqalikoo nga ak biir buy métti abadan soxna soosu ba bi muy génn àdduna mësta jàmbat biir buy métti jàngkat yi xam nañ xadis bi may wax jarul ma ci kii beneen riwaaya sax mu ne ko xaraamal nga sa yaram ci safara xadisu Abdullah ibnu Zubayr bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa kii deret ne ko jël ko ne ko demal nga suul ko mu dem wann ko bi mu ñëwee mu ne ko noo ko def mu ne ko suul naa ko fi gën a wóor mu ne ko fan la mu ne ko dama koo wann mu ne ko xaraamal nga sa yaram ci safara boroom xam-xam yi wax ne sax njàmbaar gi Abdullah ibnu Zubayr amoon mu ngi ko jëlee ci deret googu mu wannoon kon yu mel noonu yëpp dalil yi bu ñu ko doon lim du xaaj du jeex ci ay jëf yoo xamante ne nii yii ci alxuraan la yii ci jëf yonentu la yii ci jëf ay sahaaba la boroom xam-xam yi ñëw topp leen ci ginnaaw gi imaamu Shafii lu mu wax ci xabru Abu Xanifata ne moom dafay ñëw ci xabru Abi Xanifa ngir barkeelu ci xabru bi waaye tamit ngir yàlla leeralal ko masala yi nga xamante ne ni daf koo réer ba nga xamante ne bu amoon benn masala boo xam ne daf ci am iskaal dafay ñëw ci rawdu Abu Xanifa jublu penku julli ñaari rakk ñaan yàlla bu tëddee guddi yàlla leeralal ko masala boobu noonu mu mel ni musu koo réer moom imaamu Shafii léegi boroom xam-xam yi xeet bi yëpp buñ dëppooyee ci lii nit kuy ñëw di wootewoo sunna yonent bi wala muy wootewoo salaf ñëw gis li yëpp sànni ko d'un revers de main ne la li ngeen def ni bokkaale la li ngeen di def nii nangam li ngeen def nii nangam dañ koy tontu rek li waaj a tontu woon in yakun za ayyuhan naasu shirkan falzamu shirka tahmadu uqbaahu bu dee lii mooy bokkaale sant nañ yàlla ci bokkaale gi nga xamante ne sahaaba yi def nañ ko yonent bi def na ko boroom xam-xam yi def nañ ko léegi yow mi nga xamante ne nekkoo ci bokkaale nag li nga nekk jëlal tey Cheikh Baye bu ñu la déggee mooy mel na ni feeñal nga ne andi nga dalil ci xamisu Yuusufa bi nga xamee ne baayam amoon na lu ko métti ci fàddu gi mu ko fàddu di ko jooy ba ay gëtam sëgg Yuusuf daf leen joxoon ab simisam na leen yóbbu leen ko bu ngeen yeggee dana ci joxe gis ay bëtam loola wane nga ne bu dul tabaruk lan mooy tabaruk maa asaarik mu nekk texte ci alquran ci suratu Yuusuf loo xam ne da nga ko vérifier daj ko kon mel ne loolu delluwaay la feeñal nga ne yonent bi daana def xaax taftaliku saxaaba yi jëkkalante ko jël ko wan na ko te xadisu Buxaari la te xadisu Buxaari wax nga ne imaam Ahmed ibnu Ambal daanaam ñu dëkk daa tabaruk ci ay yëreem te ku nekk xam ne imaam Ahmed nga andit ñi Abdullahi ibnu Omar bu mu daa raay xabru yonent te Abi Jaafar al Mansour defe naa amoon na lu dem diggante mook imaam Malik ci luñ mel dinañ ci ñëw ci masala tawassul bi bi ci des mooy feeñal nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nañ luñ mel ci kanamam mu noppi ca loolu moom la ñu tuddee sunna taqririya wax nga hadisu Ummu Ayman
moom it mu ne doo xam ne yonent bi def ko la mu ne ma ay man joxoon ñu gaa yi def ko wax nga yonent bi watu bu mu watoon séddale jox gaa yi ñu séddoo ay kawaram te kawar liñ not démb ak tey moom nit du ko lekk barkeelu rek doon te nit am nañu ko xooj di ko naan mais kawar ga moom duñ ko lekk wax nga ñi Abdullah ibnu Subayr deret jooju moo noonu denc na ko fa gën a wóor wax nga ne même sax ñu bëri jàpp nañ ne njàmbaar te gi mu amoon moo ko joxoon andil ñi imaamu Shafii mu mel ni yi yëpp suñ ko jàppee ay firnde la imaamu Shafii tuddal nga ñi ci xabru kon ci xabru boobu ci laay dikka fa baatu xabru buñ ko tuddee tey ci réew mi bu ma jógeen tey ne damay dem siyaare ji xabru sama sëriñ am na nit ñoo xam ne bu ñu ma fa fekkee dañuy wax ne damay jaamu xiram bu ma yëkkatee samay loxo di ñaan ñu ne damaa def bidaa ñu ne damay bokkaale yàlla ndax loolu am na delluwaay bu ko wan a firndeel beneen bi boo dikkee ci tawasul ki nga xam ne ci lañ commencé woon mel ni ubbi nañ bunt bi mais tawasul ci nan lay daganee ndax dafa am ci ñoom ñu daganal ne tawasul dana am mais bil xayil xaadir ci nit kuy dund te nekk fi nit bu xasee génn àddina nañ waratuñ cee def tawasul noonu ñu leeral yooyu dafa am benn aaya boo xamante ne bëgg naa ko commencé kii comme muqaddima mooy aaya bi mujj ci suratu mumtaxana bi yàlla wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim qad yaisu min al axirati kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur kon ndeke génnee yaakaar ak génnee barke ak génnee bépp xalaat bu rafet ci ñooñ bàmmeel yi jikkoy yéeféer yi la qad yaisu min al axirati al yasu mooy génnee yaakaar amatoo ci benn kii kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur naan deena suul nañ ko amatul benn njëriñ amatul nangam loolu jëf naagu daal waaw naagu ci ñooñ bàmmeel yi naagu ci ñooñ bàmmeel yi ak liñ mën a def ak seen dund ginnaaw dee ak seen ruuxo yi doole gi mën a am plus que bi muy am bi muy dund loolu jëf yéeféer yi la woon yaa ayyuha allazina amanu laa tatawallaw qawman ghadiba allahu alayhim qad yaisu min al axirati kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur tamhidan tawassul dafa am ñetti xaaj yoo xamante ne borom xam-xam yi bind téere ci loolu nga xam ne ay téere yu bari lañ ci bind ginnaaw bi Ibnu Taymiya ñëwee sonal nit ñi ci masala boobu te mënoon naa ñàkk waaye dafay ñëw ngir sonal nit ñi dañ koo xaaj ñett ñu ne dafa am tawassul boo xamante ne ñëpp d'accord nañ ci amul ku ciy wuute am tawassul boo xamante ne ñu bëri d'accord nañ ci am tawassul boo xamante ne kenn d'accordu ci première bi nga xamante ne ñëpp d'accord nañ ci ñu ne mooy tawassul ci yàlla ay turam te loolu alxuraan moo ko saxal yaxu alxuraan walillahi al-asmaa'ul husna fad'uuhu biha nga ñëw ne yaa allahu ya rabbi ya rahmaanu habli kaza wa kaza wa kaza yow yàlla nangam may ma nangam ci barke sa tur nangam ñaareel bi ñu ne mooy tawassul bil amali saalih nit ki jëf-jëf ju baax ñaan yàlla ci barke jëf ju baax sangam bi ma jëf nang ma may nangam ñetteel bi mooy tawassul bi du'aa rajuli saalih nga ñëw fekk nit ku baax koo yaakaar ci moom baax nga ñaan yàlla mu ñaanal la moom waajooju ñaanal la yàlla léegi ñett yi nii ñu ne ñëpp d'accord nañ ci amuñ ku ciy wute parce que lan benn xadis bu am mooy xadisu ñooñu nga xam ne dañoo duggoon ci gorot bi comme xadisu muslim la kii indi na ko imaamu Nawawi indi na ko ci riyaadu saalihin ñu duggoon ci gorot bi ñoom ñett xeer bi daanu ci seen kaw tëj buntu gorot bi mënuñoo génn kenn ku nekk xalaat benn jëf ju baax ju ma sa jëf ñaan yàlla ci jëf jooju mujj gi xeer bi ubbi mu dandu ñu génn xadis bu ñëpp xam la waaye benn xadis boobu kese ca lañ daganalee loolu ba kenn wuutewu ci et pourtant de l'autre côté am na yeneen xadis yu bëree bëri yoo xam ne dinañ ci ñëw yuy saxal yeneen xeetu tawasul yi ñoom yëpp ñu d'accord ñu dëppoo ñoom ñu bañ loolu ñoom ñi nga xamante ne ñooy dàq tawasul première bi mooy tawasul ci jëf ju baax bu fekkee sufiyanke yi nga xamante ne la dañoo jeex ci yàlla ñoom dañuy wax ne ñàkk teggin ci yàlla gën tëre loolu ndax nit ki yow yaay kan sax bay am ay jëf yu rafet nit ñu baax ñi du ñuy sukkandiku mukk ci seeni jëf yërmande yàlla rek la ñuy yaakaar comme li Baye Niass radiyallahu anhu di wax bi xajji bi sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubla al xaqaiq sama or yu bëri yeeg sama julli yu bëri li mu ci julli mooy sama jëf yu baax yi mu ne wóoluwuma ko yaakaaruma ko sukkandikuwuma ci li may sukkandikoo di ko yaakaar mooy yërmande yàlla te boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne te am na xadis bu ñu junj lu mel noonu sa jëf saay bu rëyee ci say bët rek tuuti fa yàlla waaye ni mu gën a tuutee ci say bët rek rëy fa yàlla kon dañoo bëgg jullit gi loo jëf ci lu baax nga xeeb ko waaye boo demee bay gis lu baax li nga jëf naan yàlla sama jëf ju rafet sàngam mu ngi mel ni te munnu ala allahi bi fi'lin fa'altahu dafa am looy jéem a puukarewu ci kanamu yàlla naan ko jëf naa nangam yow yaay kan bay jëf al abdu kal qalam bu neexutoon yàlla doo jëf moo tax tawassul ci jëf ju baax
loolu jëfu ñi nga xamante ne la jëfu gëm yàlla waaye gëm yàlla ci niveau bu ndaw bi gën a ndaw ñi nga xamante ne ñoom ci niveau bu kawe bi lañ toll gisuñ seeni jëf parce que amuñu jëf ñoom pour ñoom yàlla moom mooy jëf. ñaareel bi mooy tawassul ci tur yàlla yi naam loolu moo gën a màgg tur yàlla yi ak meloom waaye ci dëgg-dëgg ñi xam yonentu bi kenn mënu koo génnee ci melo yàlla yi moo tax yàlla fu mu tudd turu boppam sax dafay laaf turu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag beneen niveau la ñi nga xamante ne niveau primaire lañ nekk ak niveau jardin yeggaguñ foofu kon tawassul ci jëmmi yonentu bi sax mooy jëmmi tawassul ci turu yàlla mooy jëmmi tawassul ci melo yàlla ñetteel bi mooy tawassul ci ñaanu nit ku baax naam loolu ñëpp d'accord nañ ci par exemple yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci kaw minbar saxaaba ñëw ne ko bekkoor bi bëri na ñaanal yàlla mu tawal ñu yonentu bi tàllal ay loxoom ñaan taw bi wàcc une semaine muy taw ba semaine ba dellu siwaatee mu ñëw ne ko taw bi bëri na am ñu ne moom la am ñu ne keneen la taw bi bëri na ñaanal yàlla mu arrêté taw bi yonentu bi taxaw ñaan yàlla mu arrêté taw bi allahumma xawaalayna wala alayna xadisu Buxaari la loolu tawassul la ci ñaanu nit ku baax waaye léeg-léeg mën ngaa ñëw ci nit ku baax sax ne ko ñaanal ma au lieu mu ñaanal la mu ne xaaral ma tegtal la leneen mooy may ma jën jàngal ma ni ñu nappee moo ko gën mu tegtal la ab ñaan ne la demal nga def nangam xadisu ama boobu nga xamante ne mooy base képp kuy sukkandiku ci tawassul wala ñi ci ëpp bopp te ñoom ñu koy weddi ñoom suñ doomi bàjjan yi sol seen tubay rakk yi waajoo xamante ne dafa silmaxa ñëw ci yonentu bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma yàlla delloo si ma samay bët mu ne ko soo bëggee ma ñaanal la soo bëggee nga muñ te moom moo gën pour yow mu ne ko déedéet ñaanal ma mu ne ko kon xaaral ma jàngal la demal nga def nangam ak nangam lan la ko digal demal nga jàpp ba set julli ñaari rakka nga tàllal sa loxo nga wax yow yàlla inni as'aluka wa atawajjahu ilayka ci beneen riwaaya wa atawassalu ilayka inni as'aluka yow yàlla maa ngi lay ñaan wa atawassalu ilayka te maa ngi jokkalikoo ci yow bi nabiyika muhammadin ci sëb yonentu muhammad nabiyi rahma ki nga xamante ne mooy yonentu yërmande bi nga daal di wax yaa muhammadu yow muhammad yonentu bi mooy jàngale loolu waaye ñun ci teggin bu ñuy wax dañuy wax yaa sayyidana ya rasulallah inni atawajjahu ilayka bika ila rabbi fi xaajati fa tuqda maa ngi jokkandiku ci yow ci jëm ci sa borom ci sama aajo bi pour yàlla fajal ma ko Ousmane ibnu Xunayf mu ne mi nga xamante ne moo riwaaye sa xadis bi te badri la ci saxaaba yi fekke woon badar mu ne bi waa ji defee loolu sim tuuti mu dellu si mel ni mësta silmaxa ci dundam di gis lii gën a saxal xadis boobu ka ne yemut rek dinañ ci ñëw ci yaakaar naa beneen point bi mooy dalil yi ñuy sukkandikoo ci weddu tawassul ñoom Ousmane ibnu Xunayf dafa jàngal benn saxaaba lu mel noonu ginnaaw bi yonentu génnee àdduna Seydina Babacar génn àdduna Seydina Omar génn àdduna ci jamono Seydina Ousmane mu jàngal ko lu mel noonu ne ko demal nga def loolu pour yàlla faj sa aajo yooyu tamit ba pare ne ko boo amatee aajo defal la même chose aajo boobu mën ci doon kon kooku ñëw na sàkku si ñaan ñu jox ko ab ñaan bu mu defal boppam ñaareel bi mooy xadisu Seydina Omar bi nekk ci xadisu Abdullah ibnu Omar la ak Anas ibnu Malik waaye jëfu Seydina Omar la bi nekk ci Buxaari ak yeneen téere taxaw di xutba bekkoor bi bëri mu ne yow yàlla dañ doon jottandiku ci sa yonentu bi tey ñu ngi jottandiku ci Abbas mi nga xamante ne sa baay taxu yonentu la yàlla nag ñu may taw kon jottandiku na ci doomi aadama boo xamante ne mu ngi dund pour yàlla may ko taw bi wàcc ñetteel bi itam mooy ginnaaw xadis yooyu noonu yëpp nga xamante ne ni lii saxaaba yi ñoo ko def lii taabii lii yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko jàngale benn la ci kon dalil yi saxal ne nit ki mën ngaa ñaan yàlla jottalikoo ci ñaanu nit wala nga jottalikoo ci jëmmi nit ci boppam danañ ci ñëw sax ci liy gën a saxal jottalikoo ci jëmmi nit ci boppam loolu beneen buntu la waaye jottalikoo ci tur yàlla yi kenn werantewu ci jottalikoo ci jëf yu baax kenn werantewu ci di lekk loolu niveau bi gën a tuuti la niveau bi gën a kawe moom kenn gisul jëf yu baax parce que jëf amu fa yàlla rek moom moo fa nekk ñetteeli niveau bi nga xamante ne nag nit ñi ñëpp bañ nañ ko mooy di jottandikoo ci ak mbir ànd ak gëm ne mbir moomu mooy jëf waaye du yàlla te loolu jëfu pas-pas la kon loolu même sufiyankee dañ koy dàq kaaba gi nga xamante ne julli ñëpp ñi ngi dem di ko wër di ko raay di ko fóon bis boo gëmoon un moment que ne kaaba gi moom moo am benn cër bu tax ngay def loolu rek nekk nga bokkaale kat da ngay def ngir yàlla mi ko santaane te yàlla ngay defal waaye defaloo kaaba gi falyabudu rabba hazal bayt kon lépp looy jëf ànd ak gëm ne nit kooku mooy jëf wala jëf jooju nga jëf moom moo lay may waaye du yàlla rek kon dugg nga ci buntu bokkaale boo xamante ne ñëpp tëj nañ ko waaye nag boo gëmee ne yàlla mooy maye waaye dina jaar ci jaam pour may la
boobaa génn nga ci buntu bokkaale dugg nga ci buntu tawxiid dëgg-dëgg te yàlla dina rus nit ngir nit alxuraan dafay wax ne walaw laa daf'ullahi nnaasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu ci beneen aaya la huddimat sawaami'u wa bi'un wa salawaatun bu taxutoon nag li yàlla di jàng musiba ci ñenn ñi ngir ñenn ñi maanaam kon am nañu yàlla di rusee ay nit sagam yàlla mu ngi rus ay nit ngir ay nit bu taxutoon loolu suuf si dana yàqu kon ndeke kon yàlla dina mën a rus nit ngir nit pour fajal ko aajoom wala fegal ko musiba moo tax nga dégg Baye Niass radiyallahu anhu sax di wax ne fa yaa rabbi ajjil bi nabiyi muhammadin zawala azabin ana minka zawaluhu yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga gaawal ci barke yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam teggi fitna ak musiba bi nga xamante ne jot na pour nga teggi ko ci beneen bayt tam sax muy wax ne bi jaahi rasulillahi wa sahbi jumlatan fa nafis kurubi nafisil karba nafisa maa ngi lay ñaan ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam yi yàlla na nga teggi suñuy njàqare ak suñuy jafe-jafe ak suñuy fitna kon gëm na ne yàlla mooy def waaye nag di nga ñaan yàlla ci barke nangam te loolu jëfu yonentu bi def cee sax boo xamante ne yonentu bi moo ko jëfal boppam xadis bu siiw xadis Anas ibn Malik ci Mustadrak ak yeneen téere yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bi sayyidatuna Fatimatu bintu Asad mi nga xamante ne mooy yaay Seydina Ali génnee àdduna dafa ñëw tëdd ci biir bàmmeel bi balaa ñu koy indi daal di ne allahumma allazi yuhyi wa yumiit yow yàlla mi nga xamante ne yow yaay dundal yow yaay rey irham ummi Fatimata binti Asad yàlla na nga yërëm sama yaay Fatimatu binti Asad parce que yaay la ko jàppee woon wa wassi alayha mudxalaha yàlla na nga yaatal tëruwaayam wa laqinha xujjataha yàlla na nga ko sax ab layam buñ koy laaj daal di ne bi xaqi nabiyika wal anbiyaa allazina min qabli ci barke sa yonentu bi boppam la ci jublu ak yonentu ya ma jiitu woon kon yonentu bi ci boppam tawassul na ci boppam tawassul ci yonentu ya ko jiitu woon te xadis bi amul lu ci nit mën a wax parce que boroom xam-xamu xadis yi saxal nañ ab saxam diggante ñu ko tasxiix ak diggante ñu wax ne xasan la ak diggante ñu wax ne saxiixun li gayrihi la amul lu ci nit mën a wax kon yonentu bi moom ci boppam tawassul na ci ay yonentu yoo xamante ne ñoom ñoo ko jiitu woon te moom moo leen gën tawassul ci boppam moom ci boppam bi xaqi nabiyika kon lan mooy tee doomi aadama ñëw tawassul ginnaaw gi ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul bëgg a indil nit ñi fitna ak bëgg leen a dugal ci buntu ci néeg boo xamante ne amul buntu naan leen dem leen ci yàlla directement bu taxutoon nag yonentu bi kenn dafay xam yàlla bu taxutoon nag yonentu bi kenn dafay xam ni ñuy jaamoo yàlla nga ñëw ne nit ki ñaanal yàlla rek bu taxutoon nag yonentu bi doo xam sax ni ñuy ñaanee yàlla yonentu bi moo la jàngal kon jaaral ci moom boo bëggee am teggin pour yegg ci yàlla loolu jëfu yonentu la bu mu saxal waaye beneen jàngale itam boo xam ne yonentu bi jàngale na ko xadisu Abu Saïd al Xudri mu ne bu nit génnee di dem ci jàkka ji di julli ji jéego yi muy jéego na ñaan bii ci biir ñaan googu noonu lan la ci wax allahumma inni as'aluka bi xaqi saailina alayka wa bi xaqi mamshaya haasi yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeeg ñi lay ñaan képp ku la mës a ñaan rek maa ngi lay ñaan ci barkeem waaye maa ngi lay ñaan ci barkeeg samay jéego yi may séq di dox kon ndekete gis nga ne jëmmi jéego yi sax am na barke bu ci yàlla def boo xamante ne mën nga cee sukkandiku yàlla xool ci rus la waaye jëmmi ñiy ñaan yàlla sax ci barke gañ koy ñaanee am na barke gu ci yàlla def boo xam ne yàlla mën na cee sukkandikoo rus la parce que qaayida bi boroom xam-xam yi teg mooy lu ñaankat yi bëri bëri yépp ala foog am nañu ci yàlla di nangul ala foog am nañu ci yàlla di nangul kon ci barke ñooñu yàlla di ci nangul yow bu ñaanee yàlla ci seen barke rek yàlla dugal la ci biir zumra boobu noonu bismillah tey jërëjëf Cheikh Baye bu ñu la déggee mooy indi nga ñu teqantal ci ñetti façon tawasul yoo xam ne benn bu ci ne wér na te nit ñi def nañ ko ñu d'accord ci nga wax ñu ne andi nga firnde it ba tey ci ne Ousmane Ibn al-Hanif defoon na tawasul ci ñaan gu ko yonent bi defoon mu doon la xam ne moom ki nga xam ne mooy raawil hadis bi ñuy dem di dem ba yonent bi jógee koo fi Aboubacar jógee fi Omar jógee koo fi ci jamono Ousmane mu tegtal benn waaye bu amoon soxla tawasul googu mu defoon waa ji def ko soxlaam faju loolu it firnde la wane nga ne ci Abbas Omar te def na tawasul ci moom ci bi nga xamee ne nit ñi ngi am maral mais foofu bëgg naa fi ak leeral ndax ñiy dàq tawasul bil xaay dañ ciy sukkandikoo ne lu tax Omar ba muy def tawasul te xamoon ne yonentu baa ngi fi génn na àddina mu ne fi yalbandi yonentu bi def tawasul ci Abbas lu tax laaj bi mooy Seydina Omar
wala tontu bi Seydina Omar dafa jox xorma yonent bi ba gis na ne moom gàttañ lu na sax ci jokkandiku ci yonent bi directement mais na ut ku ko jokkale ak yonent bi moo tax mu romb fi ñëpp ut koo xamante ne dafa bokk ak yonent bi mu ne ko sa bàyyi taxu yonentu kon ba léegi mbir mi ci yonent bi lay dellu Abbas bu bokkutoon nag yonent bi dara kon Seydina Omar daf ko fi teggi dem seeti ki ko gën a jege yonent bi lu tax sukkandikuwut ci Seydina Ousmane lu tax jokkandikuwut ci keneen ci saxaaba yi fa nekkoon waaye mu jokkandiku ci koo xam ne dafa am lien wu direct ak yonent bi te loolu moo tax boroom xam-xam yi ne kon dagan na nga sukkandiku ci alul bayt ñi nga xamante ne dañoo am jokkandiku ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ci boppam sax jouru mubaahala ayatu mubaahala boobu fa man xaajaka fi min baadi maa jaaka minal fa qul taalaw nadoo abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa najal laanatullah lan mooy sensu nga indi leen ñoom ñëpp taxaw ne yow yàlla maa ngi nii maag samay njaboot nangam ak nangam ñoom dañuy wax ne ñoom ñuy weddi tawasul ñu ne parce que daganul nga sukkandikoo ci ku génn àdduna bu taxutoon bu fekkoon loolu dagan na kon Seydina Omar dafay sukkandikoo ci yonent bi waaye du sukkandikoo ci Abbas directement mais nañ xool lan la Abbas tontu ginnaaw gi bi Seydina Omar waxee loolu daf ko ne yow yàlla Abbas moom tamit daf ne yow yàlla ñii sukkandikoo nañ ci man ngir jege gi ma jege sa yonent bi ngir sama relation ak yonent bi te bàkkaar bu mës a te balaa bu mës a am bàkkaar ko sabab te dara du ko dindi lu may tuub yow yàlla ñu ngi tuub ci sa kanam léegi loolu benn la ñaareel bi mooy Seydina Rasulullahi moom ci boppam balaa yàlla di ko yónni balaa waxyu bi di wàcc ci moom ñaata nit ñoo mës a sukkandiku ci moom te mu amal loolu sans pour autant mu ñaan dara xadiisu Buxaari ak yeneen téere Seydina Abu Talib bàyyi Seydina Ali bi mu waxee wa abyadu yustasxal gamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili yaruzu bihi lhullaaku haashimin fahum indahu fi ni'matin wa fadili bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk Medina ci kaw minbar di xutba ñi ñaan loo ko taw ñaanul dara dafa toog xool asamaan sa rek taw bi wàcc mu daal di ne lillahi daru abi talibin law kaana hayyan la qarat aynaahu yàlla na yàlla yërëm Abu Talib wala yàlla na yàlla yokk ko kii leer bu dundoon tey dina kontaan kan moo may wéyal ay wéyam Seydina Ali ne ko ndax dangaa bëgg ñu wéyal la wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaalul yataama ismatun lil aramili mu ne kay kon ndeke jottaliku nañ ci yonent bi moom ci boppam te fekk mu ngi dund te ñaanul dara boobu mu ngi nekk ndaw tuut tànk Seydina Abu Talib jottaliku ci moom barkeeg xar xanamam bu leer bi rek asamaan si taw ci loolu benn la wala ñaari la ñetteel bi mooy saxaaba yi nga xamante ne ci jamono Seydina Omar ci boppam saxaaba yi nga xamante ne ñëw nañ fekk yonent bi génn àdduna ñi ñëw ci rawdu yonent bi ñaan yàlla ci barke yonent bi yàlla wàccee taw xadiisu et bi boobu nga xamante ne ñu bari xam nañ ko ak xadiisu Maliku Daar bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla dafa wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahiman ala fikra xadis bi ibnu hajar al asqalani alxaafis ibnu hajar ci fathul baari wax na ne xadis bi xasan la te génnee na sax ki nga xamante ne moom la albani jéem a indi tashwish ci xadis bi naan ay rajul la boo xamante ne tudduñ ko mubham la wala majhul la ibnu hajar nee na bilal ibnul xaaris al muzani la nga xam ne saxaaba la dafa ñëw ci rawdu yonent bi ni ko yow yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ne bu fekkoon nit ñi bañ tooñee seen bopp ba jaaxle ñëw nañ ci yow jéggalu yàlla nga jéggalul leen yàlla kon yàlla dina leen jéggal ñun ñu ngi ni ñëw nañ tey ci sa kanam bekkoor bi bëri na ñaanal ñu yàlla mu jéggal ñu tamay ñu taw kenn ca ka nekkoon foofa fa mu toog ay nelaw këf ko mu daal di gis yonentu bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi dégg moo xewet di wet naan ay gént ak xaw ma la nag la lii benn la ci dalilu xadisu gént bis buñ ci toogoon dana xam mu gis yonent bi mu ne ko demal nga wax Seydina Omar nangam ak nangam te nga ne ko ne yàlla dina tawal jaam yi mu dem wax ko Seydina Omar ca bis booba yàlla wàccee taw xadiisu et bi sax moom dafa ñëw sadd ay bayt yaa xayra man dufinat bilqaa'i azumuhu fa taaba minhunna min tibihinna alqaa wal akamu xadiis bi ibnu kasir ci boppam indi na ko ci bidaaya wa nihaaya ak ci tafsiru ibnu kasir boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci te imaamu nawawi ci boppam ci almajmuu dafa wax ne xadis bi boolem boroom xam-xamu shaafiiya yi d'accord nañ ci rafetlu nañ ko te bokk na ci xadis yi ñuy sukkandikoo ci tawasul ci yonent bi ginnaaw génn àddunaam kon ci jamono Seydina Omar sax ay saxaaba ñëw nañ sukkandiku ci yonent bi ginnaaw génn àddunaam te Seydina Omar bi ñu demee wax ko waxul leen da ngeen a bokkaale yàlla lu tax ngeen dem ci rawdu yonent bi bal dafa jooy ba waa ji ñëwee ne ko yonent bi moo ma yónni ci yow ci gént nee na nga def nangam ak nangam mu ne ko incha allah dinaa ci def lu ma mën ñeenteel bi mooy xadisu Abu Ayyub al Ansari bi nekk ci Musnad Ahmad nga xam ne Abu Ayyuba dafa ñëw tëdd ci kaw rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Marwan ibnul Hakam ñëw ne ko ndax da ngay bokkaale yàlla
bi mu ëlbatikoo gis muy Abu Ayyub mu ne ko xabru bi dikkaluma ko yonentu bi laa dikkal kon saxaaba yi ñoom jàppoon nañ ne mën ngaa dikkal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam même ginnaaw génn àddunaam nga toog ci raw doom wala nga barkeelu ci wala nga ñaan yàlla ci moom. tey mel na ni kon bu ñu la déggee loolu ñu bëgg a def comme aw lay du lay woo xam ne wu nit mën a taxaw la. bi ci des tuddal nga ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam duggoon na ci xabru Fatimatu bintul Asad comme yaayam. def ñaanal ko def tawasul ci boppam def tawasul ci yonent yi ko jiitu woon te doonte moo leen gën. wax nga ne kon loolu benn firnde la. biir xabru boobu yonent bi duggoon def fa tawasul. ñun tey ci jamono bii ñu toll ñuy dàq tawasul. bu ñu la fekkee ci xabru sëb sëriñ. nga taxaw. wala nga toog yëkkati say loxo ñu ne la yaa ngi bokkaale yàlla. ñoom fu ñu sukkandiku luñ jàpp ne mooy bokkaale yàlla pour ñoom. ñoom dañuy wax ne fiir ci tawxid moom moo leen ko tax a def. fiir ci taw yi. waaw fiir ci tawxid. te pourtant ziyaara xabru ak ñaanal yàlla ku nekk ci xabru ak ñaan ci barke ki tëdd ci xabru bi. bokkul lenn ak ñëw di jaamu ki nekk ci xabru bi. d'abord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñaan yàlla que ne xeet bi buñ bokkaale yàlla bokkaale dëgg-dëgg au vrai sens du terme. ba wax ne sax ci benn xadis ragaluma ci yéen ngeen bokkaale yàlla sama ginnaaw. waaye li ma ragal mooy ngistal te ngistal xaaj la ci bokkaale yu sew yi mooy ashirkul asghar waaye dem ziyaara ji xabru ak dem taxaw ci kanamu xabru ñaan fa yàlla yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo wax sahaaba yi ne leen kuntu nahaytukum an ziyarati al quburi ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al axira ba pare jàngal ñu sax ñaan gi nga xamante ne moom nga war a def boo demee ci rawdu bi mu ne daan naa leen tere ngeen di ziyaara ji bàmmeel ñu ne ko aha mu ne léegi dem leen di ko ziyaara ji parce que daf leen di fàttali àllaaxira daf leen di fàttali dee jàngal ñu loo fay wax boo demee kon bu fekkoon ne dem ci xabru ak taxaw fa ñaan fa daganul konoon yonent bi di ko jàngale léegi nag ñi ñëw ci waxu imam Malik bi nga xamante ne alqaadi Iyaad indi na ko ci ash-Shifaa ak yeneen borom xam-xam Malikiyya yu bëree bëri ak borom xam-xam téere yu bëri indi nañ ko te xikaaya bi jëm ci imam Malik isnaad bu wér la am alqaadi Iyaad isnaad bi mu ko indee isnaad bu wér la imam Malik ak Abu Jaafarul Mansour mooy deuxième xalif ci Banul Abbas dafa ñëw laaj imam Malik ne ko ndax ma jublu ci rawdu yonentu bi ñaan yàlla wala ma jublu penku ñaan yàlla imam Malik comme ku amoon teggin la ak yonentu bi mu ne ko lu tax ngay wan yonentu bi ginnaaw te moom mooy sa wasila mooy say wasilaay baay ak say maam jublu ko nga ñaan yàlla ci barkeem ndax yàlla dafa wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul la wajadullah tawwaban rahiman Abu Jaafar Mansour daal def li ko imam Malik wax kon bu fekkee dégg fiq la ak dégg nusuusu diine ji imam Malik moom nii la daan déggee fiq nii la daan déggee nusuus yi jàpp na ne kon dangaa war a jublu yonentu bi nga ñaan yàlla ci barkeeg yonentu bi te yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam lu tax mu wax ne romb naa xabru ay yonentu xadisu Isra wal Mi'raj bi mu wax ne marartu bi Moussa inda kasibil ahmari wa huwa fi qabrihi qaa'imun yusalli jàpp ne yonentu bi génn àdduna rek dee na suul nañ ko jeex na loolu mooy dëgg-dëgg yéeféer parce que yonentu bi moo saxal ne yonentu yi même bu ñu fàddoo ci zahir deewuñu dañoo des di dund ca yàlla alxuraan ci boppam bu waxee ne am na ñoo xamante ne ñu gën a suufe yonentu yi daraja sax ñoo xamante ne bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun dañuy des di dund fa yàlla di leen wërsëgal kon naka ci yonentu yi sàkkaay yonentu bi wax na ne al anbiyaa'u ahyaa'un fi quburihim yusallawna yonentu yi dañuy dund ci seen biir bàmmeel yi yonentu bi wax ne fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna dee leen julli ci man parce que bu ngeen jullee ci man yàlla daf may jottali seen julli yi benn xadis bi ne ay malaayika la yuy ñëw di ko jottali beneen xadis bi ne yàlla daf may delloo sama ruuxa ma fay leen képp ku ma nuyu yàlla daf may delloo sama ruuxa ma fay ko xadisu majmau zawaid tabaraani ak yeneen téere yonentu bi wax ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum xadisu abdullah ibn mas'ud sama dund moo gën ci yéen sama dee moo gën ci yéen ñu ne ko lu tax mu ne parce que bu ngeen di dund bu ngeen defee dara buñ leen waree jubbanti ma jubbanti leen waaye bu ngeen dee yàlla daf may gaaral seen jëf lépp lu ngeen jëf bu dee lu jara kontaan la ma bëgg bu dee lu jara triste la ma jéggalul leen yàlla kon ndeke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee mu ngi ci xaal boobu léegi ku ñëw ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ma nangam ak nangam bu fekkee li mu ñaan noonu lu baax la lan moo ci dugal bokkaale gàtt xam-xam la moom mooy waral nga naan tukki dem ziyaara ji bàmmeel daganul wala taxaw ci bàmmeel di ñaan daganul wala nangam te loolu yëpp dafa bokk ci masala ibnu taymiya yi ma wax sànq waaye lu jiitu loolu amul benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi jiitu woon ba ci ahmad ibnu hanbal dellul ci saxiixu ibnu hibbaana di nga gis mu wax ne xadiisu
Muusa ibnu Jaafar wala Aliyu Rida nga xam ne sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Xibbaana nee na maqaamaam bi palaasu nangukaayu ñaan la te waqat juriba zalika miraaran wa takraaran mu ne essayé naa loolu ay yoonu yoon saay bu ma amee lu ma triste lu ma teg problème damay dem ci rawdu Aliyu Rida ñaan fa yàlla ci saa si yàlla teggil ma musiba boobu noonu wala gàllankoor boobu boroom xam-xam hadis ñoom noonu lañ daan doxee sànq wax naa la waxu imaamu Shafii yi mu daan dem ci xabru Abu Hanifata bi kon bu doon bokkaale la yàlla la ñoom ñoo gën a yey ci xam ne loolu bokkaale la pour ñu bañ ko Majma'u Zawaid al imaamul Haysami indi na benn riwaaya boo xamante ne yonent bi moo ko nettali ci Seydina Yusuf ak banu Israël bi ñuy génn Seydina Moussa ak banu Israël bi ñuy génn Égypte di dem Palestine Seydina Yusuf bi mu génnee àdduna dañ koo suul Égypte mu bàttali woon ne bis dana ñëw banu Israël danañ toxu génn Égypte dem Palestine waaye bu ñuy toxu buñ fi bàyyi néewam bi nañ ko yóbbaale Seydina Moussa bi mu ñëwee ba war a génn ak banu Israël ñu daal di ko fàttali wax jooju mu daal di laajte kan moo xam fan la xabru Yuusufa nekk ñu ne ko benn màgget kese lañ xam ne moom moo ko fi xam léegi te dafa màgget ba gumba bu jigéen Seydina Moussa dem ci màgget gi ne ko fan la xabru Yuusufa nekk mu ne ko dinaa la ko wan waaye à deux conditions première bi mooy nga ñaan yàlla mu delloo si ma samay bët ñaareel bi mooy nga garantil ma dëkk aljanna ak yow dëkkuwaale ak yow aljanna wala nga garantil ma aljanna Seydina Moussa ne ko tu demande tout li nga wax ni mënta nekk yàlla daal di wax yu Seydina Moussa ci sens yi ne ko defal lim la wax may nañ ko aljanna te delloosil ko ay bëtam yàlla delloosil ko ay bëtam ba pare mu garantil ko aljanna mu daal di leen yóbbu ci benn place boo xamante ne ndox moo fa nekkoon mu ne leen wàq leen ndox mi ñu wàq ndox mi mu ne leen gas leen fii ñu gas gis néewu Seydina Yusuf bi te boobu diggante boobu ay junne at la ñu gis néewu Seydina Yusuf bi comme sànq la tëdd ñu daal di ko jël génn ak moom ba tey ji ñu ngi ko suul Palestine kon ndeke ci xam xabru ab yonent place bi kese xam xabru bi kese yàlla garantil na ci nit aljanna mayee ko ci aljanna kon fan la ñuy jëlee ci ne nañ profané bàmmeel yi nañ doyadil bàmmeel yi nañ suufeel bàmmeel yi kenn du ko def ku dul qad ya'isu min al axirati kama ya'isa al kuffaaru min ashaabil qubur jërëjëf Cheikh Baye mel na ni leeral nga lu am solo ne yonent bi waxoon nañu li ma ragal ci yéen mooy shirkul asqar mu mel ni loolu xamoon na kon askan wi nga xam ne ci ñoom la nekk nga andil ñi xikaaya boo xam ne imam Malik digganteem ak Abu Jahrul Mansour bi mu ñëwee siyaara pare laaj ko ne ko ndax ma jublu ci xabru bi ñaan wala ma jublu penku daf ko waxoon ne ko jublul ci xabru bi ndax mooy sa wasila di sa wasila ma te ku nekk xam ne imaamu Malik jàpp naa ne neexut a jam tey xañ ne weddi yomb na trop mais ku ko bëgg a weddi dana am foo ko teg te gis na loolu comme waxoon na ko kuñ mel te Abu Jaafar Mansuur it ku nekk xam na ne buur la woon boo xam ne ci jamono bi ko imam Malik di wax luñ mel amoon na pouvoir bu ko may su ko imam Malik waxee lu dalu xelam du ko def ndax buur la woon boo xam ne tënkuwutoon ci ay ni ñu ko wax defal muy def bi ci des mooy feeñal nga ne yonent bi romb na xabru Moussa xend kasibal ahmar loolu firnde la ci nga wax ne yoo addis ñëw na wax ne xayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum sama dund moo gën ci yéen sama génne àddina moo gën ci yéen mu mel ni yonent bi suy dund lam mënoon ma ngi ko mënoon ca ñoom doon dundal bu génnee àddina lim mënoon mi ngi ko man ba tey ci ñuy dund ci àddina ci ñi ko gëm mu mel ni loolu ba léegi lu ko valable la feeñal nga ba tey yonte yàlla yuusufa ci xabroom boobu nga xam ne soxna soosu moo ko wane woon mais xoolal sama borom ay tëjaliyaatam bi mu ko jaarale ci soxna soosu ak diggante ki mu doon waxat nga xam ne yonentu la muy Moussa mais terewut bi Moussa waxee na ko mënul nekk yàlla daf ko corrigé ci tàng-tàng bi na ko kay mën na nekk defal ko li wax kon mel ni mbaax moom sama borom a ko moom teraanga it moo ko moom nit nag dana jafe ci moom trop ku yàlla séddul mbaax nga sédd nga nangul ko de parce que kuy seddeel mbaax da nga am ak mbaax mais ku amul lenn ci mbaax doo ko seddeel nit da ngay jàpp ne ñëpp yem te ñëpp yem moom caaxaan la ñëpp yemuñ parce que rafa ba'dum fawqa ba'din darajaat loolu yàllaa ko wax moo jël ñi gàtt ñi gudd ñi xees ñi gàtt ñi ñuul ñi rafet ñi ñaaw ñi man ñi tële nga ne ñëpp a yem ñëpp yemuñ mënuñ yem yàlla ci sama borom bi ñàkk yemale ni ñu gis nga ñi ay yonent leen def ñi mu def leen ay saaliin ñi mu def leen ay kàccoor ñi mu def leen ay bandi kon moom ñëpp mënuñoo yem wax dëgg yàlla tey Cheikh Baye bëggoon nañ ba tey ci tegtal aay ñaari aayaa ngi nii la tad'u ma'a Allahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka izan mina zalimin loolu tegtal la bu ñuy tegtaloo ne moo tax ñu ne kon kenn warta def sukkandiku ci nit di ñaan ñu ne in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi
boobu tegtal la. noo may leeralee ñaari aay yi ñoom ni ñu ko déggee ak déggin bu wér ban la. am na beneen xadis buñ ciy teg sax mooy. wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. booy ñaan na nga ñaan yàlla booy dimbaliku na nga dimbalikoo yàlla. ak yeneen aay yu mel noonu. dafa am benn riwaaya bu imaamul Buxaari indi taaliqan ci saxiixul Buxaari jëlee ko ci Abdullah ibn Omar. riwaaya bu am solo la. mu ne dafa am aw nit ñoo xamante ne. intalaqu ila ayatin nazalat fi lkuffar fa jaaluha ala almuminin dañoo dem jël aaya yi yàlla wàccee woon ca yéeféer ya ñu di ko teg ci seen mbokki jullit ñi wala ci way gëm yàlla yi te loolu daf ñuy dëggalal xadiisu yonentu bi mu waxoon ci aw nit ñoo xamante ne yuqaatiluuna ahlal imaani wa yadauna ubaadal awsaan seen morom seen noon yi dëgg-dëgg ñi ñuy xeexal mooy way gëm yàlla yi waaye ñi nga xamante ne ñoo weddi yàlla moom dañuy jàmmook ñoom lii benn la ci firnde googu noonu mooy tey jii nga ñëw ci alxuraan jël ñu yàlla di wax ne maa naabuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa wala tadoo ma allahi ilahan axara nga di ko jël di ko teg ci say kaw moromi jullit mooy ne kon yaa ngi amee pas-pasu xawaarij yi démb ya comme ni Abdullah ibn Omar waxoon intalaqu ila ayatin nazalat fi lkuffar fa jaaluha ala almuminin aaya yooyu noonu boo xoolee seen maanaa sax bu dee nit ki dégg na arab wala fer na ij rek dafay wax ci ñi nga xamante ne dañoo am yeneen yàlla yu bokkut ak yàlla lan la alquran wax law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata ñooñu nag mu ne wala tad'u ma allahi ilahan axara kon dañoo jàpp ne keneen mooy yàlla ku dul yàlla waaye ndax jullit ñi nga xamante ne ñooy tawasul ñoom dañoo jàpp ne yonent bi mooy yàlla wala dañoo jàpp ne nit ku baax ki ñuy tawasul ci moom mooy yàlla déedéet ñoom dañu jàpp ne yàlla mooy yàlla moom mooy def moom mooy dindi waaye dina def ci barke diw te loolu boo duggee ci téere mazahibul arbaa yépp ñi nga xamante ne moom la ñuy wax moo xam muy xanafiya yi wala benn bu ci nekk mën nañ ci indi ay téere ay référence daganal nañ ne dagan na nga ñaan yàlla ci barke nit ku baax par exemple boo delloo ci téere bi tudd al insaf fi maarifati raji min al xilaaf nga xam ne téere la ci mazhabu imam ahmad ibnu hanbal dama ko indi rek comme référence parce que ñi koy weddi ñi ci bëri ci mazhabu hanbali yi la ñuy askandiko dafa wax ne wa yajuuzu tawassulu bi rajuli saalih ba mu indi fa sax xikaaya imam ahmad ibnu hanbal ci lettre bu mu bindaloon benn taalibeem wala benn nawleem ci xam-xam muy maruzi taalibeem la bi muy dem di aj màkka ne ko boo demee defal nangam te na nga tawassul ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lii ibnu taymiya ci boppam sax indi na ko ci majmu al fatawa que ne kon ahmad ibnu hanbal daf doon gis ne tawassul ci yonentu bi dagan na léegi bu dee ahmad ibnu hanbal loolu la gis yow yaay kan boo buñ la comparé ak ahmad ibnu hanbal ñaareel bi mooy wa iza sta'anta fasta'in billah wa iza sa'alta fas'alillah booy ñaan na nga ñaan yàlla booy sukkandiku na nga sukkandikoo ci yàlla kon leneen lu dul yàlla ñu ne kon daganul nga sukkandiku ci moom leneen lu dul yàlla daganul nga ñaan ko léegi nan la ñuy def ak aaya alxuraan bi wax ne wasta'inu bis sabri was salah wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin na ngeen dimbalikoo julli ak woor julli yàlla la déedéet woor yàlla la déedéet te yàlla neen nañ dimbalikoo loolu te pourtant aaya bee nee na wala xadis bee ci lu ñu wax moom nee na wa iza sta'anta fasta'in billah wa iza sa'alta fas'alillah bu ñu considéré ne xadis bi wér na parce que am na ay wax yu ci nekk bu ñu considéré ne wér na nu ñu def ak aaya bi nga xamante ne moo wax wasta'inu bis sabri was salah kon digle yàlla la ñuy jël di ko sànni fële di indi seeni xadis yoo xamante ne nii moom la ñuy sukkandikoo léeg-léeg sax mu nekk xadis yu ñàkk a wér di ko follee ay aaya ak alxuraan léegi ki nga xamante ne moom ay aaya ak alxuraan lay sukkandikoo moom ñu ñëw ne ko nitu bidaa la nitu shirk la nitu bokkaalekatu yàlla la dafa am ay qaida yoo xamante ne ñoom dañ koo xamul wala dañ koy ignorer des fois première bi mooy jëf mën naa nekk ponk ci diine ji te yenn ci jëf yi du nekk ponk ci biir jëf jooju jëf mën naa nekk jëfu pas-pas te yenn ci biir jëf yooyu ci juziyaat yi du nekk ay pas-pas par exemple jëmmi julli ponk la ci diine ji jëmmi julli waaye ci biir julli ji am na loo xamante ne duwul ponk ci diine ji nga xam ne boo ko bàyyee sa diine yàquwul sa dara yàquwul mais boo bàyyi woon julli kaamilan nga weddi ko ne bokkul ci diine ji génn nga ci lislaam naka noonu tamit jëmmi gëm ne yàlla kese moom mooy yàlla moom mooy def moom mooy dindi loolu ponk la ci diine ji waaye nag ci biir loolu ñaan yàlla ci barke diw wala sukkandikoo ci diw wala dimbalikoo diw loolu duwul ponk masala fiqhiya la masala fiq la loolu moo waral tey ji doo fekk ci benn ci mazahib yi wala ci benn ci julli ñi ñuy wuutee ci ne ndax julli dafa dagan wala daganut waaye nag di nga fekk ci biir mazahib yi wala ci benn mazhab sax di nga fekk wuute ci ne booy julli lii farata la ci julli gi wala sunna la imam Malik gis ne lii sunna la Abu Hanifa gis ne déedéet du sunna waajib la kii gis ne déedéet du sunna nangam la te pourtant ci même masala bi la
donc naka noonu itam masala tawassul ak masala tabaruk wala istigaasa jëmmi li ciy ponk mooy gëm ne yàlla kese yàlla tawxiid bi bu loolu weesoo leneen li ci des masala fiqhiya la masala fiqhiya nag bi nga xamante ne nii boroom xam-xam yi d'accord nañ ci benn école ñëw wuute ci kenn du ci taxaw di tardé sa temps sax surtout ñi nga xamante ne ñi ci wuute noonu dañuy jël ay aaya yu wàccoon ci xéeféer yu yàlla doon wax ak xéeféer yi ñoom ñi koy jël di ko askan ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci kii jëlal benn aaya bu yàlla di wax sayyidatuna Maryam ci suratu Maryam bi mu ñëwee indi doom dañ ko ne yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyan jox nañ ko référence ci ñetti nit ñoo xamante ne benn bu nekk dafa bokk ak ñoom première bi mooy yaa uxta Haaruna mënoon nañ ko wax yaa Maryama waaye ñu ne ko yaa uxta Haaruna yow sëru Haaruna bi ñu ngi koy bàyyiloo xel ci Haaruna ak mbaax gam baaxoon maa kaana abuki imra'a saw'in sa baay ñu daal di ko delloo ca baayam moom itamit wa maa kaanat ummuki ñu daal di ko delloo ci yaayam kon ñetti nit lañ ko tegal comme référence ci ay nit ñu baax ñoo xamante ne waroon naa xool ci ñoom pour rusa def nangam wala rusa wax nangam wala rusa mel nangam kon naka noonu tamit doomi aadama bi ci dundam mënta ñàkk référence waaye ci digganteem ak boromam itam mënta ñàkk lu koy yóbbu ci yàlla mënta ñàkk lu koy doxale ci yàlla moo tax Baye Niass radiyallahu anhu di wax ne moom wasiila daf koo firi ci ñetti aaya ci alquran première bi mooy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah boo bëggee yàlla toppal yonent bi kon topp yonent bi ci mboolem wax ak ci jëf wasiila la buy jëmale nit ci yàlla topp yonent bi nag boo demee ba yonent bi nekkatu fi sax ay jàngale yonent bi ak ay jëf yonent bi da nga ko war a topp à la lettre pas nga topp sa bànneexu bakkan ñaareel bi mooy wattabi sabila man anaaba ilayya toppul yoonu ku dellu ci man la wax waxut faaw mu nekk yonentu wala faaw mu nekk rasul ku dellu ci man rek la wax même bu fekkee jaam bu baax bu sell la bu tudd Baye Niass wala mu tudd Mame Alhaji Abdoulaye wala Cheikh Tidiane wala Serigne Touba wala Sidi Hadji Malick ñetteel bi mooy wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha sa muñal sa bopp sa xalal sa bopp ba ànd ak ñi nga xamante ne ni dañuy jaamu seen borom di tudd seen borom suba ngoon guddeeg ba cëg te jubluwuñ ci lu dul jëmmi yàlla ji mu ne ñetti aaya yooyu noonu moom moo firi wabtagu ilayhi l wasilata waaye ci loolu nga indi benn xadis boo xamante ne jëmmi sayyidina rasulullahi ci boppam ak ni mu kawee xadis bi mu ngi ci sunanu daarimi mu ngi ci musnadu bazar mu ngi ci musnad ahmad bu ma fàttewul yonent bi toog na benn bés ay saxaaba toog ñi gis yonent bi génn ci yàkkamti ñëw ci ñoom ñu ne ko lu xew mu ne damaa gis barke bi di wàcc ci yéen lan ngeen nekk di def damaa gis barke buy wàcc ma ne xaar ma ñëw jël ci sama wàll ñu ne ko ñun de dañoo toogoon di tudd yàlla mu ne kon loolu la moo tax ma ne xaar ma ñëw jël sama wàll kon yonent bi ci boppam fekk na aw nit sax ñu am barke muy ñëw pour sukkandiku wala muy ñëw pour jël ci barke bi waaye xadisu riyaadu saalihin mooy xadisu muslim la yonent bi nee na am na ay malaayka yu yàlla amal ñoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf yaltamisuuna majaalisa zikr di ut géewu zikkar yi malaayka yooyu buñ paree dañuy bindal yàlla rapport yónnee ko ne ko nangam lañ soxla nangam la ñuy ñaan nangam la ñu mu ne may naa leen benn malaayka daal di ko ne am na benn sa jaam kat bu tudd diw sàngam doomi diw moom bokkut ci ñuy zikkar waaye dafa ñëwoon di romb rek taxaw di seetaan mu ne ulaayika qawmun laa yashqaa bihim jaliisu aw nit lañ ñoo xam ne ku toogaaleeg ñoom sax du texeadi léegi bu dee am na ayu nit ñoo xamante ne ku toog ak ñoom di texaadi la nga ciy mën a déggee mooy ndeke kon am na ay bërëb yoo xamante ne ku fa toog du texaadi te bërëb yooyu noonu bàmmeelu nit ñu baax ñi ci la bokk moo tax Seydina Rasulullahi wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna sama diggante minbar bi ak sama néeg te foofu lañ ko denc mu ne pàkk la jardin la ci aljanna moo tax Baye Niass ci boppam bi muy tontu ñooñu ci benn xasidaam mu ne huwa alhibbu ibrahimu qad jaa zaira li ahmada xayril alamina wa shakira fa man kaana yanxu lil madinati zairan siwaahu fa inni jiitu ahmada zaira lahul masjidul aala mu ne képp kuy dem ngir ziyaare ji leneen ku dul yonent bi man yonent bi laa ñëwal man parce que jumaa ji ñuy wax ne moom moo am barke jumaa ji amul barke lu dul ngir laaf bi ñu ko laafal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ndekete place boobu noonu place la bu am barke naka noonu tamit mboolem raw daay nitu yàlla yi te Ibnu Taymiya ci boppam saxal na lu mel noonu ci téeram bi tudd iqtidaa'u siraatul mustaqim que ne bàmmeelu nitu yàlla yi bàmmeel yu am barke la yoo xamante ne des koo war a xormaal te nit toog fa léeg-léeg dina wàccee ci moom barke Ibnu Taymiya ci boppam moo wax na lii mel na ni buñ la déggee kon tudd nga ne Buxaari yi saxal na ne ñoom dañuy jël aaya yoo xam ne ci yéefar yi la wàccoon démb waxu Abdullah ibn Umar waaw ñu dikk teg ko ci seen teg ko ci kaw seen moromi jullit mel na ni kon loolu mbir mu ñaaw la
wax nga ne pas-pas boobu suñ ko seetee pas-pasu xawaarij la xawaarij ñoom ñoo doon def luñ mel nga ne boo dikkee ci téere bi ñu tuddee kitaabul insaaf wax nañ ne dagan na nga def tawasul bi rajuli saalih wax nga bokk na ci li ñuy layee isa astahanta fasta'in billahi booy sàkku ndimbal sàkku ko ci yàlla terme yi bi nga ko waxee dafa am sokku sama xel mi da yàlla na ko yàlla yërëm wala yàlla na leen yàlla yërëm sax muy Cheikh Tidiane Gaye ak Cheikh Ousmane Mbow yàlla na yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp dama leen musoon dalal benn jotaay ci lu demee nii Cheikh Tidiane fii la sukkandikoon ci Cheikh Ousmane Mbow na ko bind nga benn téere gis naa nga bind ci ne maa ngi dimbadiku ci diw mu jàppale ma ci tab o téere bi te nga ne dal dafa araam nooy layee léegi bi nga waxee lii la sama xel mi daj yàlla na yàlla yërëm leen ñoom ñaar ñëpp ay borom xam-xam la ñu woon wax dëgg yàlla feeñal nga ba tey ne yaa uxta Haaruna wax nañ ko ne ko yow mbokkam seeru Haaruna bi wax ko na ko sa papa wax ko sa yaay kon ñu ngi koy tuddal na ko kii di sa papa kii di sa yaay kii di sa sœur sa mbokk bi am na nuñ tolloo woon kon da nga am loo xam ne war nga ko rus war ko jomb mu doon lu doy waar wax ngay bàyyi ñes bi mu dikkee bay saxal tawasul moom na ci ñetti aaya la ko saxal qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni wattabi' sabiila man anaaba wasbir nafsaka nga ne ñetti aaya yi yëpp benn bu ci ne tax na moom mu gën ci sukkandiku mu mel ni kon bu fekkee dégg nañ la li ko saxal moo gën a wér li ko dàq li ko firndeel ci ay góor yàlla moo gën a wér ci li ko dàq ci ay nit ñuy xam mu mel ni soo seet la mën nañu wax ne ijma am na ba mu des kenn benn école loolu nag soo koy jàngat ci jàngat maanaam zaas lay nekkee kon su boobaa ndax su fekkee 90% virgule ñëpp d'accord nañ ci ne lii lu wér la ba mu des benn kon loola du rax yu daayif la du daayif sax kenn xamul loo koy tuddi bon mais ba ñu génnaat ci bunt bi fa bokk ci li nga xam ne bokk na ci luy firnde lu ñu sonalee nit ñi bi bari mooy saddu rihaal maanaam takk jóg ne maa ngi dem siyaare ji yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne loolu boo ko defee sax dafa xaraam saddu rihaal boobu nga xam ne dañ koy tere ne dañuy tere ku takk am tukki pour siyaare ji jàkk wala siyaare ji nit ku ya ndax loolu am na firnde bu ko daganal wala firnde bi ko araamal bi ñu sukkandiku ñoom moo ëpp ba tey ma fàttali suñu réalisateur bu fekkee téléphone yi mën nañu ko dugalal gars yi ko am lu muy laaj wala lu muy yokk mën ko yokk bismillah d'abord ci gàttal moom tamit masala la boo xamante ne amul ku ko mës a tere ku jiitu Ibnu Taymiya saddu rihaal bu waaw saddu rihaal amul ku ko mës a tere ku jiitu Ibnu Taymiya waaw te benn xadis lay sukkandikoo mooy xadisu Abu Hurayrata bi muy wax ne laa tushaddu rihaalu illa ila salaasi masajid kenn du takk dem ci juma lu dul ci ñetti juma wala kenn du takk tukki lu dul ci ñetti juma bu fekkoon am nañ benn taxaw seetlu ñoom ñi topp Ibnu Taymiya ci masala boobu ci wàllu usulul fiqh ak ci maanil kalimaat bu waxee laa tushaddu rihaal ci istisna wala mustasna lahu bu kenn du takk tukki lu dul ngir ñetti jàkk kon ndeke masala bi ci masalaay jàkka la waaye duwul masalaay feneen kenn du takk dem ci benn jàkka lu dul ngir ñetti jàkk waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gën naa fasaaxa di boole yoo xamante ne bokkul comme ni français di wax di sotti de coq à l'âne kon bu waxee ne kenn du takk lu dul dem ci ñetti jàkka mooy ne kon ci biir masalaay jàkka lay wax waxul kon ci masalaay bàmmeel waxul ci masalaay rawdu nit ñu baax ñi te ñëpp xam nañ ne nit ñu baax ñëpp dugg na ci ay jàkka lañ leen denc kon masalaay dem ci rawdu nit ñu baax ñi dafay génn moom ci wàllu istisna ak mustasna lahu ak yu mel noonu ci buntu usulul fiqh daf ciy génn complètement léegi nag jàkka moom moo ciy des hadis bii saxal gi mu saxal que ne kenn du takk dem ci benn jàkka lu dul ngir ñetti jàkka teewul nit mën naa takk dem ci beneen jàkka ndax li nga xamante ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko mooy tere dafa am ay façon xam nga masalaay diine ji comme ni ko Ibnu Ashir waxee juróomi àtte la waaw aqsaamu xukmi shari xamsatun turaamu fardun wa nadbun wa karahatun xaraamu fa mamurun juzim fardun wa duna jazmin mandubun wa sim zunahyin makruhun wa maa xatmin xaraamu maazul wajhayni mubaaxun za tamaam mooy farata ak mandub ak makruh ak jaiz ak mubaax léegi juróom yooyu masala boo am da nga koy jéem a xool fan nga koy dugal ci juróom yooyu ñoom nag fi ñu juumee mooy bépp tere wala laa tafaalu bu ñu gis ci hadis rek dañoo jàpp ne luy xaraamal la te loolu gàttañ lu la ci dégg arab ak ci jàng usul malheureusement nag ñu bëree bëri ci ñoom neexut a wax waaye amuñ xóot ci usulul fiqh ak ci arab dañuy dem ñi jàngal leen daawa kulliyatu daawa la ñuy génne wala kulliyatu tafsir wala ñi ciy ne comme ñoom kulliyatu daawa ko fa génne war nga mën a daxoo waaye duñ dut xam dara parce que dañ leen takkal ay lunettes ay œillères
que ne fii ngeen di xool bu leen jàng lii bu leen jàng lii rek ngeen di jàng bu ko defee seen xam-xam dafay tënku xam nga tey ji bu ñu ñëwee wan la ne Albani moom mooy muhaddisu jamono ji jàngal téere Albani yi kese te mayuñ la nga jàng nu mel ni téere Xumaari yi tontu Albani yi ak ñoom Habashi yi koy tontu ak yu mel noonu ak ñoom ci doo xam lan mooy li ci gën a dëgër ak li ci gën a dëgër ku mel ni Xasanu Saqaf sax boo gisee ni muy dajjee Albani ba bind téere bi tut tanaqudaatul Albani al-waadihaat indi ci lu ëpp ay junnee tanaqud yu Albani def doo xam nan ngay jëflante ak Albani da ngay foog ne Albani lu mu wax mooy kaaba gi te fekk demeewul noonu léegi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu teree dara tere boobu noonu mën naa ñëw nekk luy araamal mutlaqan waaye mën naa ñëw nekk luy sibal waaye mën naa ñëw sax nekk luy wattandikuloo kese exemple ñaata mbir la yonent bi tere te tey borom xam-xam it d'accord ci ne war nga koo def wala mën nañ koo def yonent bi tere na fanaan ci kër yow kenn wala fanaan ci néeg yow kenn adamul ma biiti wax def te pourtant tey jii ñëpp a ngi koy def wala ñu bëri ñu ngi koy def kenn waxul ne loolu lu xaraam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na adamu tataruqi laylan boo tukkee nga ñëw sa kër guddi ñib si te woote woo na nga fanaan fenn ba bës set te tey jii ñu bëri ñu ngi koy def te pourtant tere moo ci ñëw yonent bi tere na booy lekk ndawal sax di ko lekk ak mburu wala di ko lekk ak nangam na nga ko téye kii ko nii hadisu Buxaari la anhishul lahma nahshan te pourtant tey jii ñu bëri ñu ngi koy def ñu ngi jël ay fourchette di lekk ndawal wala ñu ngi jël leneen di lekk ndawal te tere moo ci ñëw kon tere boobu tegtalewul araamal waaye dafay tegtale wattandikuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu diglee dara itam digle bi mën naa ñëw te du digle waral wala farataal waaye dafay digle sopp kese lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ne bisi àjjuma nañ di sol yére yu weex moom lañ ci gën a sopp waaye tey ji ñu bëri ñu ngi sol leneen lu dul yére yu weex te borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne loolu araamul sol leneen lu dul lu weex bisi àjjuma ak yeneen yu mel noonu kon bu waxee ne laa tushaddu rihaalu illa ila salaasi masajid waxu xabru génn na ci waxu rawda génn na ci waxu jàkka waxu école génn na ci waxu jàngukaay génn na ci waxu liggéeyukaay génn na ci waxu jumaa la ñuy wax te jumaa yooyu yonent bi cité na ko mooy masjidul haram masjidul aqsa ak jumaa wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ndax pour autant loolu dafa war a tere nga jugee Touba par exemple ne damay ñëw Masalikul Jinaan wala nga jugee Medina Baye ne damay dem Fass ci rawdu Cheikhu Tidiane bi déedéet lenn rek lañ la ciy sant mooy bul ànd ak pas-pasu ne jumaa jële nga jëm dafa gën jumaa ji nga bàyyi bul ànd ak pas-pas boobu gëmal ne jumaa yëpp néegu yàlla la da nga fay dem rek ngir mbaax da nga fay dem ngir sàkku mbaax comme ni nga mënee sàkkoo mbaax foofu mën ngaa sàkku mbaax itam fi nga nekk te pourtant tey jii ci waaqia ci jëf ñoom ñiy wax hadis yooyu ñoom ñi ngi jëf lu wuuteeg loolu zahiran te kenn waxu ko da ngay gis ku jugee fii sol tubay rakkam bàyyi fi Masalikul Jinaan wala mu bàyyi fi grande mosquée dem ba Pikine masjidu Abdullah ibn Mubarak fi Ahmed loo nekk ne foofu lay jullee ajuma ñoom ñëpp ñu ngi koy def loolu day dugg ci saddu rihal wala mu jugee Touba dem jumaawu Xaadim Njaay Rachid ne foofu lay jullee ji wala ngaabu ci jumaa Ibrahima Khalil Lo ne foofu lay jullee ajuma parce que jàpp na ne fii jumaa joo xam ne waruñ fee jullee la ndax ay bokkaalekatu yàlla te laa tushaddu rihaalu anamu foofu léegi kon ndekete ñoom dañuy def loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko waaye buñ ñëwee ci seen morom ñeneen ñi wane ne ñooñu ñu ngi buntu safara ñoom ñu ngi buntu aljanna di fàttali ne kenn ci ñun doomu yàlla kenn ci ñun du sëti yahudi yi kenn ci ñun du jarbaat nasaraan. Cheikh Baye ñu jël ko ci yoon wi te ñëw allo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaam wa rahmatulah mbokk mi kan la. yaa Oustaz Mouhamed Lamine Diop. Cheikh Mouhamed Lamine namoon nañ la. waaye walaay ñoo la raw di jégalu bu baax ci gëj a dégg. Diop mbaa yaa ngi am jàmm. ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax yàlla xam na ko. Diop bisimilah di ñaan yàlla mu barkeel sa dund barkeel sa liggéey. amiin ñu bokk ko ñun ñëpp. fan la kaaraange adduna bu yaatu te barkeel. amiin Diop amiin. ñoo ngi ziar Cheikh Baye bu baax. kay. ñoo ngi koy topp ci live yeeg yëpp rek. di ñaan yàlla moom it mu def ko magum diine bu gën a dëgër incha allah. amiin yaa bu baax amiin ndax moom ngi li muy wax lépp xam-xam la. waaw dañuy am mbégte ak kontaante bu baax. di wax rek ni xam-xam su ko yàlla may nit. dafa war a dem góorgóorlu dem jàngi kàddu lu am solo la. waaw ñu bëri dinañ bëri xam-xam waaye bu ñu waxee rek ñëpp am jafe-jafe. moo tax moom dañ koy sant bu baax ndax li muy wax lépp ci lu wér la koy teg ñoo ngi koy ñaanal yàlla bu baax di ko topp bu baax a baax a baax. waaye daal réew mi moom toll na foo xam ne nii. jafe-jafe yi bare na. te lépp li ko indi ay nit yoo xam ni dañoo jàpp ni ñoom dañoo pare ci seen bopp. ba daal àtte jaam yi ñoom la ko yàlla jox te loolu tamit ay erreur la. nit fi mu yem ci xam-xam fa la keneen déparé ci xam-xam. parfois da ngay wax ba yaakaar ni da nga peeg xam-xam fekk li ngay wax sax ay erreur lañ ciy jëlee. ndeysaan am na benn waay nu mu tudd Ahmed Khalifa Niass waxoon na fi ay kàddu yu doy waar ndeysaan ci imam Bukhari. ñëpp méttit la ko naqarlu ko lool nag. waaye ndeysaan gis nga
Mor Kébé ñu ngi koy jaar moom it bi mu yëkkatee kàddu ba mu waxee sax ñu nit li dal Ahmed Khalifa Niass moom dal na ko ndax Ahmed Khalifa Niass dafa tudd imam Bukhari waaye moom it gis nga Cheikh la tudd te yooyu yëpp ay erreur la yoo xam ne ay njumte la moo tax kàddu dafa am solo il faut nit ñi dellu siwaat seen xel te bu baax li ngay critiquer wala li nga xam ne da nga ci indi ay atte nga fexe ba ki ngay atte nga bañ a juum lim juumee yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne daf nit ñi dañ ko war a bàyyi xel moo tax daal réew mi benn bopp la kenn waru koo jéem a xar ndax mënta xar ñaar nañ jéem a xoolaat suñu pas-pas yi mooy fexe ba bëggante comme ni ko yonent bi ay salaatu wasalaam bu xam suñu diine du ma tànk bëggante nañ jéem a bëggante jéem a baalante suñuy njuumte waaye ñun ñëpp ñu fexe tegu ci njub loolu moom moo am solo yàlla na yàlla barkeel ji ziyaara jëpp asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Mouhamadou Lamine Diop jasakallahu xayran bisimilah Cheikh Ibrahim donc ñoom dañuy tere loo xamante ne nii bu ñu leen tegee ci balance bi ñuy àttee nit ñi kon même ñi ngi safara bu yàgg parce que ñoom tamit ñi ngi dal ci ñi ngi daanu ci li nga xamante ne yonent bi tere na ko ci seen waxin ñoom waaye boroom xam-xam yi du ñuy déggee loolu loolu moo waral boroom xam-xamu xadis yëpp daan tukki di jëli ay xadis daan tukki di dem ci ay bërëb yoo xamante ne yaakaar nañ fa njub yaakaar nañ fa xam-xam yaakaar nañ fa mbaax di fa jàngi ji imaamul Buxaari mi ñu wax dañuy wax ne dem na Medinatul Munawwara dem na Màkka dem na Misra dem na nangam imaam Ahmad ibnu Hanbal moom ci boppam wax na ne dem na Màkka dem na nangam ba ñoom sëriñam yu bëri Màkka lañ nekk ñu mel ne ñoom Yaxya ibnu Saïd al-Qattaan ak yu mel noonu kon laa tushaddu rihaalu terewul dem ci benn rawdu di ko ziyaara ji terewul dem ci benn bërëbu mbaax te Baye Niass ci boppam sax bi ñu ko laajee masala boobu bi mu ciy toon daf ne bu fekkoon ci xadis boobu rek kese la kon kenn du sañu jugee ci barab dem ci barab ngir sàkku xam-xam wala ngir uti alal yaxantu ji alalu àdduna wala ngir defi leneen waaye xadis bi kenn du ko déggee noonu dañ koy déggee ci ne rek ci wàllum jumaa la te ànd ak pas-pasu ne jumaa ji dafa gën bii wala boo jullee fii am nga nangamu yool que boo jullee fële kon ci ñetti jumaa yooyu kese la ko yonent bi limité te yonent bi moo ko leeralal boppam que ne boo jullee ci masjidul haram benn farata am nga yoolu nangamu farata yu bokkut ak moom boo jullee ci masjidul nabawi am nga yoolu nangam boo jullee ci masjidul aqsa nangam léegi nag bu dee yonent bi firil na boppam tëj na bunt bi amul keneen ku mën a ñëw di def beneen interprétation bu dee yonent bi firilut boppam bàyyi na ko noonu ubbi na bunt bi amul kenn ku war a ñëw tëj bunt bi limité ci nit ñi parce que xadisu imaamu xaakim bi yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam inna allaha qad farada alaykum ashyaa fala tudayyuha wa taraka lakum wa harama alaykum ashyaa fala tantahikuha wa taraka lakum ashyaa min ghayri nisyanin fala tabhasu anha yàlla farataal na ci yéen ay mbir leeral na ko bu leen ko doyadal xaraamal na ci yéen ay mbir limité na ko bu leen ko jege waaye bàyyi na ay mbir noonu noppi ci du ne daf koo fàtte bu leen ci gëstu di sonal seen bopp wala ngeen ñëw di wax nit ñi naan lii xaraam la lii xalaal la di fàttali benn aaya boo xamante ne aaya alquran bu nit ñi war a moytandiku wala taqulu lima tasif alsinatukum alkaziba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkazib inna allazina yaftaruna ala allahi alkaziba laa yuflixuun bu leen di wax ci seen làmmeñ yi di sos ay mbir yoo xam ne du dëgg ngir di askan yàlla naan lii lu dagan la wala lii lu xaraam ñu jël ki ci yoon wi te ñëw allo allo salaamaaleykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullah mbokk mi kan la Assane Fall maa ngi wootee depuis France. yaa ngi wootee France bisimilah Assane. maa ngi lay ziar bu baax a baax sëriñ bi. yaa koy Fall ziar sama sëriñ boobu Cheikh Baye Niass. jërëjëf Fall. waaw maa ngi leen di topp boobu ba tey di am contentement bu baax vraiment ci waxtaan bi. wax dëgg yàlla Cheikh Baye nekk na koo xam ne mi ngi leeral lu leer lu bari ci diine bi. macha allah ndaw la waaye tamit borom xam-xam la wax bu leer bu sell buy jëriñ. di ñuy jàppale fii ñun. di jàppale wax dëgg yàlla jeunesse bi bu baax a baax a baax a baax. ñu ngi lay ñaanal yàlla taxawu la. yàlla sàmm la. zahiran wa baatinan. yow tam Oustaz Cheikh Tidiane bi tey liggéey bu rafet bu sell yàgg nañ la topp di jëriñu di jàng feruñu ijji waaye tax na yéen seen taxawaay ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax ñu ngi leen di ñaanal yàlla taxawu leen yéen ñëpp yàlla sàmm leen vraiment ñu ngi leen di ziar woote woon na rek pour ndokkeel ak ziar. jërëjëf Assane yàlla nañ bokk yiw yi Assane Fall wootee ca France jazakallah waaw nga ne aaya bi bu jar a bàyyi xel la waaw bu leen di wax ci seen làmmiñ yi naan nangam dagan na nangam aram na di ko askan yàlla te yàlla waxu ko wala yonent bi waxu ko di susal yàlla yàlla alxuraan teg ci ne ñii def loolu duñ mucc mukk te loolu nag ci la jullit ñu bëree bëri daanu tey mooy fent say masalaay bopp yoo xam ne yàlla waxul ne xaram la yonent bi waxul ne xaram la nga ñëw ne lii xaram la bokkaale la te amul fenn daf ko yàlla wax yàlla li mu wax ne bokkaale la yëpp leeral na ko ci alxuraan wala mu bàyyi yonent bi mu leeral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne araam la yëpp leeral na ko ci ay hadisam léegi nag yow borom xam-xam bi boo ñëwee
li nga war a def mooy nga sukkandiku ci dalil boo xamante ne nit ñi danañ ci dëppoo ak yow waaye jël ay dalil yoo xam ne ay subuhaat kese la teg ko ci te yeneen borom xam-xam yu mel ni yow wala ñu la raw buñ ñëwee indi ay dalil yu gën a dëgër loolu pour saxal leneen nga ne déedéet ñoom amuñ droit boobu ma joxe benn exemple Ibnu Taymiya dalil yi mu sukkandikoo ci dàq tawassul wala dàq shaddu rihaal wala dàq gàmm wala dàq nangam dalil yi mu sukkandikoo yëpp bokk na ci benn ci dalil yi muy wax ci dàq tawassul mooy xadiisu Ousmane ibnu Xunayf bi dafa am benn ziyaada bu ci nekk boo xam ne kenn waru kaa nangu parce que ziyaadatu Hamad ibnu Salama la mooy saay boo amee aajo defal la même chose muy wane istimraaru mbir mi que ne ba suñ jamono jii nii boo amee aajo mën ngaa def salaatul xaaja boobu noonu mais bu ñuy wax ci wàllu ziyaada ci xadis Ibnu Taymiya moom moo war a mujj wax njëkk a noppi parce que li mu yokk ci ay xadis ak li mu sosol yonent bi sax ci ay xadis kenn xamul ni mu toll man mën naa cee indi lu ëpp 900 ma jox la ci benn xadisu cëkkal tubéy Ibnu Taymiya dafa wax ne dañoo laaj yonent bi yan mbir la ñu war a mottandiku ci buubal al isbaalu mu ne al isbaalu fil izaari wa sarawili wal qamisi baatu izaar fil qami baatu sarawil boobu Ibnu Taymiya moo ko dugal ci xadis bi amul ci benn xadis ci àdduna bi Ibnu Taymiya moo ko ci dugal sarawil bokk ci sarawil bokk ci yonent bi li mu wax mooy te xadis bi moom ngay fekk ci musannaf ak yeneen téere al isbaalu fil izaari wal imaamati wal qamisi Ibnu Taymiya génnee imaamatu dugal ci sarawil mooy tubay te yonent bi waxul loolu kon Ibnu Taymiya bu nit ñi di wax ci wàllu yokku ci xadis ak wàllu changé xadis moom dafa war a noppi wala tabax waaye tey jii Ibnu Taymiya dalil yooyu mu sukkandikoo ma ne boo ñëwee fekk ku mel ni Cheikhu Tidiane ak Sufiyanke ñuy sukkandikoo ci gis yonent bi ci xadis yu gën a dëgër yu mel ni yonent bi wax ne ku ma gis ci nelaw di nga ma gis ci lu dul nelaw ñoom ñi jël yooyu yëpp dañ koy dàq ne gis yonent bi mënta nekk amu leen ci benn dalil loolu wérul amul kenn ku ko wax amul nangam te pourtant yonent bi saxal na ko wabittaali ñoom dañuy saxal loo xamante ne amul benn dalil bu dëgër bu koy saxal te ba pare loolu lañuy jël sax def ko mu nekk masalaay pas-pas ne dafay yàq pas-pasu jullit dafay dugal nit ci bokkaale dafa kan moo ko wax laaj mooy kan moo ko wax bu fekkee amul kenn ku ko wax yow yàlla moo la yónni wala yonent bi moo la yónni bu fekkee yàlla yónniwu la yonent bi yónniwu la boroom xam-xam nga bu dem jàngi comme ñëpp yaag boroom xam-xam yéen a yem sa wax dañ koy teg ci balance bu amul benn dalil bu dëgër ak xiima buñ la mënti jox dañuy teg wax ji topp wax ji ko gën a dëgër comme ni ma ko waxee sànq imaamul Ghazali ci boppam ci Ihya Ulumuddin ci muqaddima téere bi muy bind daf ne maa ngi ñaan yàlla di tawassul bi jaahi nabiyyi wa alihi an yajaalahu amalan maqbulan nangam ak nangam te borom xam-xam yu bëree bëri maanaam 98% ci borom xam-xam wala 99,99 noonu ngay fekk ñuy jëf da nga fekk ñu ne la ñu ngi ñaan yàlla ci barke yonent bi ak ci barke njabootam gi ak ci barke nangam suñ jëf gi yàlla na ko yàlla nangu buñ ko doon lim mën nañ fee fanaan léegi ñoo ñëpp def loolu noonu nga ñëw lépp tasaare ko ne loolu baaxul képp ku ko def daf lay génnee ci diine booy ñaan ñaanal yàlla booy ñaan sukkandiku ci say jëf yu baax loolu yóbbee leen ci benn wax ju dangereux benn waay bu ma mës a dégg ci ñoom mu ne mën ngaa gas mbalka bu defar nit ñi lu baax ci waa koñ bi nga sukkandikoo ci jëf jooju waaye bu sukkandikoo ci yonent bi waxaata li nga wax man mu ne mën nga gas mbalka pour waa koñ bi jëf ju baax la nga sukkandikoo yàlla ci jëf jooju noonu waaye bul sukkandiku ci yonent bi loolu bokkaale la maanaam kon mbalka sax pour ñoom moo gën yonent bi xiima wal iyaazu billahi taala maanaam dagan na nga sukkandiku ci mbalka mi nga gas xaraamul nga sukkandiku ci yonent bi est-ce que gis nga wax ju danger gi fi mu leen di mën a yóbbu donc ñàkkee xorma yonent bi moo leen yóbbee yenn yi te loolu lu dangereux la waaye bu fekkoon jox nañu xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na yonent bi ci alxuraan ne ko bu fekkoon ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman buñ jëlee aaya bi ci umumam mooy ne yàlla tëj na bépp bunt buy nit di mën a jaaree pour yegg ci yàlla loolu ci buntu yonent bi moo tax Baay Ñas ci boppam radiyallahu anhu wax ne fa anta baabullahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu yow yaay buntu yàlla bi keneen ku jaar feneen ñëw du dugg ci yow rek lañ mën a jaaree dugg xadisu mustadrak bu imaam alxaakim bu mu indi ci tawassulu yonentu yàlla aadama ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di lekk imaamu zahabi jéem na koo weddi waaye xadis bi xaakim wéral na ko yeneen borom xam-xam wéral nañ ko ibnu xajar al asqalaani ci boppam ci nataayijul afkaar wax na ne xadis bu xasan la nataayijul afkaar fii taxriji ahadis al azkar mu ne yonentu yàlla aadama bi mu tooñee boromam dafa ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci xaqi yonentu bi xaqi muhammadin illaa gafartali maa ngi lay ñaan ci barke yu muhammad lu dul nga jéggal ma yàlla ne ko noo def ba xam muhammad te bindaguma ko ci zahir mu ne ko damaa gis foo bind sa tur ci arash
da nga koy lëkkale ak turam ma xam ne kon moom mooy ki nga gën a sopp ci jaam yi moo tax ma sukkandiku ci moom. ñëwaat ci benn affaire bu ma waroon wax sànq. mooy ci biir alxuraan da nga gis yàlla wax ne fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. yàlla sana aadama ay baat aadama jaar ci baat yooyu noonu tuub yàlla jéggal ko. léegi baat yooyu noonu yan la. xadis bi wéralal nañu ko mooy dafa ñaan yàlla ci barkeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. nga ñëw ci yonentu yàlla Ibrahima moom tamit wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdiya zaalimiin. yàlla examiné yonentu yàlla Ibrahima ci ay baat mu matal ko yàlla daal di ko jaaree ci baat yooyu ci barkeeg loolu def ko mu nekk ilimaan may ko barke gi mu ko may lépp. kon ba léegi dañuy dellu si waat ci ne nit ki mënoo jaar ci yàlla directement faaw nga am fu la yàlla jaarale ci ay escalier. escalier boobu nag mooy sa wasila bi mën na nekk doomi aadama bu baax mën na nekk ay baat yooyu la yàlla di sax mën na nekk jàng alxuraan mën na nekk njub mën na nekk jëf ju baax sarax ak yu mel noonu waaye loolu yëpp li ci gën a wóor te gën cee rëy mooy nga sànni sa bopp sànni say jëf yu baax bañ leen na gis te gis jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydina Ali ci boppam. te riwaaye nañ ko bil maanaa askan ko yonentu bi marfuwaan que ne bépp ñaan guy nit di ñaan dañ koy bloqué digganteem ak nangu lu dul ñu julli ci yonentu bi ñu doog a débloqué ñaan gi. mooy ne kon ala foog salaatu ala nabi am ci ñaan gi mu nekk wasila pour ñaan gi mën a dugg ci poste bi lay teg mën a jàll. kullu duaain mahjubun hatta yusalla ala rasulillah. tey Cheikh Baye xam naa li des ci waxtu yu bëriwul sax mais am na benn noxta moo bëggoon ku ko leeral tuuti xam nga wax nga ne Abu Jaafar al Mansour ñëw na ci masjidu yonent bi wax Imam Malik ne ko ndax ma jàkkaarloo yonent bi ñaan wala ma dëddu ko jublu xibla Imam Malik ne ko jublu ko ñaan ndax mooy sa wasila di sa wasila maam bon tey ji xabru booba yonent bi xabroo fa ne Malik daganal ko lu ñu mel tey ñii dàq loolu dañuy fekk tey boo ko xëccee masjid suñu réew mi jàkka boo xam ne ci pegg bi ñu ngi fa denc ci benn kilifa ñu ne jàkka ji ko fi julli sa julli baaxul ndax ci xabru nga julli loolu nooy leeralal la xam nga ñoom niñ koy layalee boo leen waxee wàllu rawdu yonent bi dañ naan la rawdu bi bokkutoon ci jumaa ji ginnaaw ji jamono Walid ibnu Abdul Malik la ibnu Marwan moom moo yokk jumaa ji dugal ci jàkka jeeg nangam ak nangam waaye li nga koy layalee mooy jamono Walid ibnu Abdul Malik borom xam-xam yu bëri ñu ngi doon dund ci borom xam-xamu xeet wi taabi'una yu mag yi ñu mel ni ñoom Omar ibnu Abdul Aziz ak ñu mel noonu lu tax terewuñ ko bu fekkoon jëf ju bon la wala da ngaa bëgg a wax ne ñoom ñëpp dañoo noppi consentant maanaam kon dañoo nangu complot bi dañoo nangu jëf ju bon noppi ci waliyaazu billahi taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këram mooy jàkkaam néegam mooy jàkkaam te néeg bi ci biir jàkka ji la nekk moo tax mu ne maa bayna bayti wa minbari rawdatu min riyaadil janna jëmmi suul doomi aadama wala denc doomi aadama ci biir jàkka borom xam-xam yi dañ ciy bind téere yu bëree bëri ki ci mujj sax mooy Chérif Ibrahim Saleh wax na ci ñoom alxaafisul xumaari bind nañ ci téere liñ ci tëral mooy bu fekkee ne fi ñu denc nit ki nekkul ci xiblawu jàkka ji wala même bu fekkee ci xiblawu jàkka ji la nekk tant que am na mur bu dox sa digganteeg moom nga xam ne booy julli doo jublu ci moom directement dara nekku ci lii moom la boroom xam-xam yu bëri saxal Abu Hanifa te ci biir jàkka lañ ko denc dañ ko dencoon tey ji moom mooy masjidu azamiya bi nekk Kufa ak yeneen yu mel noonu donc loolu gàtt xam-xam la sax di weddi lu mel noonu waaye par exemple ñi ñëw ci masala nida muy oo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam alqaadi Iyaad indi na ci ashifa ak yeneen téere yu bëri ñu mel ni ñoom taarixu Dimashq ak yu mel noonu Seydina Bilal ibnu Rabah jour bi muy génn àdduna soxnaam si di yuuxu di jooy naan nangam ak nangam Seydina Bilal ne ko man damay bég parce que tey laay dajeeg samay soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam am na benn saxaaba boo xamante ne wax ji ma wax tamit qaadi Iyaad indi na ko ci ashifa dafa amoon benn feebar bu nekkoon ci tànkam ñu war koo dindil képp ko waroon a dindil bi mu gisee ne mbir mi mën naa metti mu ne ko woowal ki nga gën a sopp mu ne yaa Muhammada boo delloo ci yeneen téere yi tamit ba ci majmau zawaaj imaamul Haysami indi na ko jour bi ñu rayee al imaamul Xuseyn alayhi salaam sayyidatuna Zeynabul Kubra ak ñoom sayyidatuna Sukayna liñ doon jooy mooy yaa Muhammada moom lañ daan woowee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na yonent bi génn àdduna ba am juróom fukki at ak lu topp sayyidatuna Fatima moom itamit noonu ak ay bayit yoo xamante ne sax wax na ko loolu dagan la te loolu dagan la kon waaye waxtu wi dab nañu yan kàddu ngay tàggatoo yan kàddu ngay dénkaani di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi bu fekkee njuumte yi bëri na di ñaan yàlla mu sàmm ñu sàmmal ñu suñ ngëm yàlla na yàlla saxal ñu ci yoon wi nit ñu baax ñi nekkoon rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab
di gërëm ñi nga xamante ne ñoo jëloon seen temps di ñu topp di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér yow tamit ak jëf ju baax ji ngay jëf yàlla na ko yàlla def ci sa misaanu xasanaat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla suñu kilifa diine yàlla na yàlla yàggal leen fi yàlla na yàlla may ñu seen barke yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi defal ko ñooñ réew mi yëpp in uridu illa lislaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah xam naa li wala fi wax naan lu dul doy loo ci am mu doy waaye fi émission bi neexee la heure bi jeexee wallahi wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiq comme ni ko waa ji wootee France léegi waxee ndaw nga mais ndaw loo xam-xam bu rafet ngay wax yàlla na yàlla guddal sa fan amiin amiin wéral say cër ba li nga am yéene liggéey ko ci diine ji yàlla may la nga liggéey ko ndax ñu mel ni yéen dañ leen soxla bi bande annonce bi jàllee am na ay nit ñu ma woo na ma bàyyil xel ci ñetti xale yi ndax yaakaar lañ ci réew mi muy yow mii Cheikh Baye Khalifa Mboup Modou Kama Thiaw ñu tuddal ma ne ñetti xale lañ yoo xam ne ñu ngi taxawaay boo xam ne jaar nañ jàppale jaar nañ encouragé leen ndax am nañ xam-xam bu seer wala fi ne dañoo wax ne xale bu loxoom setee moo mën a bokk ak mag ña kon yàlla na yàlla yeggale seen ndaw te fen ngeen ay mag di fàttali mbokk yi na leen commencé woon nañ fi benn jotaay ci ñaari àjjuma ba lay passé ñaari àjjuma dox fi diggante Cheikh Mbacke Sakho ak Modou Kama Thiaw ci alquran ndax am na benn delluwaay bu dul alquran loolu moo doon première partie bi deuxième partie bi ñu ngi ko war a def ci asalaat muy julli incha allah bu àndeek dogal yàlla àjjuma bii di ñëw ci lañ leen bëgg a dalal ñoom ñaar ñu mottali seen deuxième débat bi ñu door a seet neneen nu ñuy def muy Modou Kama Thiaw ak Cheikh Mbacke àjjuma bii di ñëw del fàttali nii la yàlla dogaloon ñu am ko ci temps